salaam sama gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen dalal ak jàmm ci suñu émission Sportcast 221. On est 4 malades de sport ñoo leen ñu wàllu leen ko comme d'habitude bon tey moom CJ nekk fi am nañ remplaçant quoi ku gën a xam football CJ ndax CJ moom mooy loolu ay bomb rek lay sànni yaa ma gën a xam mais voilà on est de retour pour wax ci match week-end yi incha allah comme d'habitude man la Mamadou Ndiaye ñu may naan Big Mo maa ngi ànd ak Mamour Diouf ñu ngi naan Insane ñu ngi ziar. waaw delloo ziar Big Mo ñu ngi ziar ñëpp ñu si kaw ak ñu si suuf maa ngi ziar El Hadj di wax dalal di ziar tamit 13 di ko nuyu bu baax di ziar sama waa ji CJ maa ngi lay gis si suuf mais nag bul bàyyi CJ mi ngay tooñ CJ xam-xam képp lay doxee. Ça dépend gars welcome back ak Mohamed Sylla ñu koy naan 13 naka mu. waaw Big maa ngi lay fay xam nga di siyaar Mamour Insane xam nga di siyaar El Hadj suñu invité bi di siyaar CJ bi nga xam ne mi ngi ci suuf moom tamit waaw di siyaar ñi nga xam ne ñoo ngi suivre épisode bi aussi en même temps. waaw tey dañoo am gan benn fans Barça bu lakkale yaa ma gën a xam waaw fans Barça yu garaaw yooyu ñu koy naan El Hadj Abdou Aziz Lo am nga surnom wala amoo surnom. waa ji El Hadj Abdou Aziz. ñu woy la ndox. ouais ndox ouais pourquoi pas. mais naka ñu ngi lay ziar ñëpp maa ngi leen ziare ñëpp di leen jaajëfal ci invitation bi di wax ne tey moom dina kontaan trop ci live bi parce que xam naa ne sama sujet préféré bu ñëwee moom je vais être content quoi moom laay gis nii ci image bi donc. Aïcha nañ commencé foofu ñun moom liga bi dañuy faral di commencé quoi su ko defee man nañoo commencé Barça dem moo dóor 6 Barça amuñu stade waaye am nañ ay joueurs mooy loolu. Barça Valencia moom tàmm nañ score moom ñoom ku leen jàpp doon leen score Valencia moom ñoom score moom seen yëf la quoi mooy loolu. ouais c'est ça loolu sax laa doon wax démb sa benn tweet ma ne au Barça on est gaze quand il s'agit de l'administration mais au moins sur le terrain et sportivement ça va très bien quoi et effectivement c'est loolu noonu rek la en fait. Donc, bu dee ci cadre gestion ak cadre administration, franchement, il y a beaucoup de choses à dire au Barça. Mais après, quand il s'agit de jouer au football et d'appliquer en tout cas les tactiques du coach, franchement, dañ ciy dem ba jeex quoi. Donc, ouais. yow noo gisee match bi parce que première mi-temps bi Barça xaw na am quelques difficultés pour marquer après bi gars yi bi grands heures yi duggee ñoom Rafinha la bi commencé dugg yow noo gisee performance Barça bi. Franchement moi j'ai bien aimé la performance Barça parce que boo xoolee avant trêve internationale bi en fait on avait beaucoup de mal en tout cas ci pressing bi mais également tamit ci réalisation des actions parce que joueur dañ commencé woon égoïste. Mais jour bi ñu war a dem trêve en tout cas j'ai lu sur la presse que Hansi Flick dafa wax ak joueurs yëpp wax leen que ni voilà il ne faut pas être égoïste et que ñoom Yamal voilà ñoom Yamal ñoom Fermin tout le monde en fait voulait marquer son but donc voilà mais après au retour de la trêve en fait gis nañ ni loolu noonu dañ na quoi et que toute l'équipe commence à jouer ensemble et que ñëpp ñu ngi daw pour ñëpp en fait donc oui même si les buts ont tardé à venir franchement niveau pressing niveau contre-pressing mais également niveau collectif tout était au rendez-vous quoi c'était vraiment très intéressant et très plaisant à suivre comme match. noonu la beneen fan su Barça bi Insane loo wax ci sa équipe bi gayen Insane moom tey moom ñu ñoo moomay wax ji dafa mel ni performance bi gën ñu ñoo ko def si semaine bi sama juróom voilà si grand club yi ñu ñoo si performance bi gën ñoo si def bon Barça comme ni ko El Hadj waxee rek daanaka sax li mu waxoon nañ ci émission bi passé suma juróom avant trêve wax ne dañoo seetlu équipe dañoo individuel quoi ku nekk bëgg a dugal Rafinha day bëgg a dugal fii côté bi beneen côté bi Yamal tamit finition yi da doon des bu baax a baax en plus coach bi dañuy forcer Ferran loolu laa comprendre gu ba léegi xëy na El Hadj nga xam ne moom fans la peut-être moom mën na si am yenn explication yi moom mënul comprendre man moom loolu laa mënul comprendre pourquoi Ferran et que Lewandowski at least mag la mais moom moo tene Ferran quoi so coach bi bis bu miser si Ferran pour muy nekk titulaire man dina ma jaaxal mais à part ça moom équipe bi dans l'ensemble c'est très bien am nañ ay xale am nañ collectif
ki nga xam ne moo gënoon cuune sax gis naa ko Martin def na nga ne match keroog which is very good. So après let's see. Martin cuunewul de Martin moo gënoon cuune waay. moo gën Garcia mooy cuune bu mag. non Garcia tene moo tene quoi entre guillemets mais Martin moom peut-être ren dina évoluer quoi par rapport ak l'année dernière. à part ça moom défense bi at least match bii nii moom def nañ clean sheet at least. waaw Barça football waaw yow 90 minutes kenn dugalu ko. dugaluñ ko lu garaaw. araw ko mooy lii moom ndam la quoi xaw ma nu mu fa demee xaw ma waa Valence ñoo ci. araw ko lañ bench. waaw xaw ma nag Barça lu mu demee nii ba at least si sa kii waaw move on solo rek comme ni ko El Hadj waxee gars yi suñ fubalee collectivement mën nañ yëngal équipe ren de. après nag suñu amaatee mercato ñu uti défenseur ak attaquant pointe xale. Après moi je comprends pourquoi coach bi di titulariser Ferran Torres hein. Et en vrai nag Ferran Torres match am ça va de man je trouve il a beaucoup raté nag loolu moom dëgg la quoi raté na lu bëri mais ci nu mu tuddati ci pressing bi muy def ci défense yi mais aussi tamit conservation de balle bi mu am mooy duel yi mu mën a gagner en fait boo ko joxee balle même bu nekkee au dos du jeu tamit dina ko mën a garder et tout ça loolu noonu en fait man je trouve que c'était très intéressant ak mooy xool par exemple premier but bi mu indi premier but tamit genre déviation de Ferran ci la jógee en fait donc Ferran au moins loolu noonu point fort am en fait il crée beaucoup d'occasions ba pare tamit day def ay appels en fait. Contrairement à Lewandowski, il est très statique et balle au pied, on dirait qu'il joue avec des Timberline, mais. mais Lewandowski am technique de. Lewandowski day wàcc di jeu force. hélas moom débat bi ñu doon débat keroog loolu la fi indiwaat rek mooy est-ce que attaquant moderne yi mooy attaquant léegi ak attaquant yu yàgg yi benn lañ quoi parce que bu njëkk ba tabee de Ibrahimovic dañuy dugal dañuy jouer quoi amul ay noo kii dafa. Lewandowski day moom loolu laa laaj da ngay am attaquant am day dugal day jouer Lewandowski day dugal day jouer mais léegi on te parle de Jackson il a fait des efforts. ma bu fi tudd ci Lewandowski. non exemple rek vraiment. non like damay wax ne comme tey jii Ferran ni ko El Hadj décrire benn Jackson la quoi mooy jour bi nga xam ne. crédit mais au final il ne marque pas attaquant pointe yow dolawul ne dara nulal dafa loo neex mais plus marque des buts comme des Suarez des Samuel Eto'o Henry bien vrai que Henry sa nekkoon point mais ça veut marquer quoi et Ronaldo Nazaire genre yooyu mais yow ñu teg la point soxlawul la dévier yooyu noonu xam nañu soxla bal fu mu tegoo sa tàng li jënte ñu bii pour man d'après man quoi sama xalaat. Monte Ferran day dugal te moom ay bii day dugal. Ferran yow Ferran daaw ñaata yoon la si génne Barça. Ferran ay bii du dugal bii como de ay bii 93e minute lay dugal génne si Barça. mooy bii dal yooyu rek mais su nekkee. non Ferran moom yéen waa fan si Barça da ngeen koy yab waaye. Ferran dafa cuune. yamuñu ko en vrai Ferran parfois day déconner en fait il rate beaucoup moom en fait il lui faut 10 occasions pour dugal benn. voilà loolu moom dëgg la quoi mais man en fait plus nag aspect jeu bi quoi laa wax parce que boo xoolee tamit Ferran moom carrière am yëpp faux neuf la joué musul nekk en fait attaquant pointe en fait ni mu ko joué bëriwul quoi il a commencé un peu avec Guardiola après mu ñëw continuer kii boo xoolee bi muy soog a ñëw Barcelone sax excentré la doon joué en fait. Donc Ferran il est comme ça nekkagul un neuf boo xamante ni bii c'est un neuf confirmé contrairement ak Lewandowski nga xam ne carrière am yëpp en fait attaquant pointe la joué donc pour man en fait c'est un peu injuste du yoon en fait li ñuy xaar ci Lewandowski ñu koy xaar ci Ferran aujourd'hui parce que expérience bi bokkul mais gabarit yi tamit bokkul li la Ferran di indil Lewandowski mënu la ko indil et inversement en fait. mais Ferran li rôle bi mu joué baax na moom du titulaire deuxième attaquant la donc su fi Lewandowski nekkul mu joué baax na. Lewandowski moom daa jëm mag rek waaye saa yi Lewandowski moom su si nekkee moom kenn gënu ko ay si monde bi daa jëm mag rek waaye Ferran ça va comme deuxième attaquant su nekkoon mooy seen premier attaquant ma ne non waaye deuxième attaquant ça va noonu. malheureusement nag maa ngi koy wax démb Twitter quoi que l'année prochaine en fait le projet du Barça mooy ñu instaurer ñu teg Ferran comme mu nekk titulaire léegi Lewandowski du tourner loolu noonu mooy projet mais loolu noonu je suis vraiment pas d'accord. lay chercher benn attaquant bu mel ne Julián Álvarez wala beneen autre attaquant mais pas Ferran Torres titulaire en fait
non Ferran Ferran Torres milieu, moom c'est très d'accord intéressant. Ferran titulaire moom d'accord ma mooy loolu. man je vois plus que quoi Alvarez ñu dem jëndi ko. lan Julián Álvarez. Alvarez Atlético Madrid. boy est-ce que Barça yor xaalis de saa yi Barça ay pauvre lañ dañuy yalwaan. non mais déwén dina affaire dina changer yaakaar naa. mais kii Aziz yow kii stade bi nag nu muy demee kañ lay ubbi. Alors stade bi en fait bon après peut-être que dinañ ñëwaat ci match démb bi parce que am na ay affaires yu ñu war a wax mais stade bi en tout cas kii lay tijji en fait contre Real Sociedad normalement Barcelone recevoir na autorisation mairie bi pour ñu jouer contre Real Sociedad en fait foofu noonu quoi. Donc normalement ça devrait être bientôt en fait stade bi dina tijji mais 27000 places lay nekk. Après ça étape par étape lañ koy tijjee quoi ba keroog ouverture bi di complet. kañ la war a complet déwén. Étape par étape lañ wax donc c'est 4 phases yaakaar na 4 phases d'ouverture lay nekk à chaque fois 27000 places la ñuy tijji ba muy complet mais c'est pas encore nekkagul le déwén nekkagul année bi en tout cas lay tijji complètement quoi peut-être l'année prochaine oui inchallah. kon baax na. Et au Barça administrativement c'est compliqué hein. su coolee ngeen dellu stade daaw ba rek. dara ku am leneen lu muy wax bala ñoo jàll ci Real. Ouais, juste pour revenir au match d'hier rek une scène peut-être la reposer mooy traitement bi Hansi Flick réservé à Rafinha le fait que mu nekk capitaine mais tamit bi mu retardé à l'entraînement mu teg ko ci banc bi après tamit Rafinha bi mu duggee tamit réaction bi moom et tout ça yow à ton avis loo ci xalaat en fait. yeah pour man moom kii Flick moom mooy like li ñuy woote leadership quoi moo nekk ci moom. parce que soo nekkee da nga bëgg a lead benn groupe il faut nga am like personnalité ba pare yemale ñëpp au même niveau tu vois amul Rafinha amul Yamal amul Araujo ku retard et que loolu moo nekk règlement yi su ma juumul da nga war a xaar ci benn bi après nag soo ñëwee yow yaa indi réponse sa réponse mooy nga def sa job bi ñu la doyee et que su ma juumul même débat boobu sax waxoon nañ ko ci benn jouru sénégalais boo xam dafa retardoon entraînement et tout après Habib rek sa mujjee seen off na ko mu toog gàlleem quoi bañ a ñëw ci match bi pour man réaction bu baax la et que gis nañ bi mu duggee tamit def na ci fulla def na ci fayda quoi looloo tax man Flick moom mu neex ma parce que day jël il prend ses responsabilités quoi amul lii amul laa il prend ses responsabilités après gars yi nag lu munti xew ci résultat sur le terrain moom muy wax mu ne c'est son responsabilité et que def na li mu waroon def après il va se rectifier et que c'est pour man c'est une bonne chose quoi il est quelqu'un de responsable. Flick Allemand yi bëriwuñ caaxaan de. Allemand yi. Bah oui en tout cas les règles sont là pour ñëpp a ko war a respecter que mu nekk Rafinha que mu nekk Lamine Yamal tout le monde doit respecter et il faut aussi souligner tamit mentalité wu Rafinha quoi parce que biñ ko tegee ci banc bi mu ñëwee dugg en fait bi mu ñëwee nekk fa di boudé wala mu fay nekk di mer quoi il est venu il a fait son match il a marqué 2 buts donc oui moom c'est très bien. ay professionnel lañ ko waaw ñu daal di ñëw wax ci Real moo door Real Sociedad 2-1 mais 13 ana yaa ngi may dégg. yow rek laay déglu. mais 13 yow Mbappé am na technique wala amul technique saa yi ni mu roccee ko noonu pour passe biu Güler bi loolu garaaw na de loolu technique la de saa waay. non après nag maanaam man fi may waxee ak fi ngay waxee jamais du bokk quoi xam nga doo dégg ndeysaan mais. yow da nga ne il est techniquement il est nul wax nga ko ay yoon bul ma sosal de yaa ko fi wax ay yoon. bu ñu attardé ci loolu meloon na ma xool rek. neel damaa juumoon rek wax ji jeex. waaw am na neel damaa juumoon am na technique wax ji jeex. en tout cas daal mooy la ma waxoon keroog rek Mbappé yow dafa am ñaar yu am solo yu ëpp solo ci football lii vitesse ak efficacité moom la Mbappé yor. maanaam ni mu commencé nii bu ko continuer moom gëm naa ne bu deseeg Barça dina méttee waa Barça Mbappé tay fawul ko ful Mbappé léegi loo ko jox mu dugal. aussi en même temps da ngay gis benn Arda Güler boo xamante ne si maanaam à côté quel joueur. Xabi Alonso coach la quoi parce que ñëw na mi ngi def li nga xamante ne si moo yenu maanaa ñëwul fii di favoriser kenn yaa ngi comprendre fi mu nekk nii nag bëgg naa gis nan la affaire yi demee Bellingham ñëwee mais Real Madrid moom saa yi 4 matchs 4 victoire te démb seen match bi barki démb seen match yombu toona
parce que boo xool jox na leen rouge boo xamante ne si voilà c'est discutable doo xam ndax rouge la wala déet. ah man non moom foogoon naa du rouge. rek mooy football léegi daa soft loolu rouge la yow kii ñaari défenseur ñaari défenseur jaaxaloon na ma trop en tout cas daal équipe Real Madrid bii moom nañ ko bàyyi xel pour man défensivement xaw na des mais milieu bi ak attaque bi moom pour l'instant ñoo ngi ci de après nag ça reste à voir bu ñu tasee équipe bi mag yi mais li ma gisagul nii pour man xel dal na quoi gis naa Mbappé bu taxaw gis naa voilà Arda Güler bu taxaw et après ñoom ñaar rek mën nañ def différence ah donc mais noonu tuddaguma ay Vinicius et Mastantuono ah Vinicius ay Valverde Bellingham Vinicius moom ren moom ah Vinicius moom ren moom xam naa moom déjà moom du football chaque jour parfois baa lañ koy laal mooy loolu xam naa Vinicius moom xam naa moom mi ngi naan man su ma yëgoon dem sa naar yi de 1 milliard yi saa ah mais Bellingham ñëwee kenn ndax de non bu la ci kenn ndax tànk yi ñu nekk moom buñ ci jógee moom dina méttee ak ñoom mais tànk yi ñu nekk buñ ci continuer seen saison mën na baax quoi parce que waa ji comme ni ma ko waxee rek mi ngi def loo xamante ne si mooy li gën a jaadu moom la football gën a nangu quoi. temps yi Mbappé Haaland rivalité bi mi ngi tàkkaat. c'est autre chose. ay Haaland ak Mbappé. dañ ma neex quoi ñoom ñaar moom bii moom duñ ko fawee bii moom boo leen tegee ci kanamu kaayam dañuy dugal par force. non mais Mbappé xàcc bi à la Messi la ko may xàcc bi may xàcc gauche daal droite. dem ci ligne bi non wop quel jour. wop non tey Abdou Karim laa war a indi Abdou Karim fii lañ ko indi muy woowee Mbappé kaji daw ak kaji daw la moom mais li ëpp solo da koy def yooyu la fi doon wax li ëpp solo da koy def day dugal wuy ma yow moom da ngaa bañ Mbappé am na lu mu la def quoi ay kaji daw non en vrai nag yéen a ngi may dégg normal wala parce que dama nekk ñu ngi lay dégg donc en vrai nag Mbappé aujourd'hui il commence à monter en puissance boo xoolee pour man li ñu doon wax sànq si technique bi ou pas ce n'est même plus un débat parce que aujourd'hui on voit que ni Mbappé léegi neuf lay gën a nekk te 9 yi ñu laaj ci yow mooy nga puissant bal boo téye en fait nga bañ ko perdre ba pare tamit tu peux prendre de vitesse n'importe quel défenseur loolu moo tax Mbappé en fait même bu fekkee am na technique wala amul technique il va mettre des buts day dugal en fait te loolu noonu rek doone ci attaquant quoi te j'ai l'impression que tamit léegi poste de numéro 9 bi nga xamante ne bi da ko doon jéem a bañ wala nangu koon à 100% léegi nangu na ko à 100% moo tax léegi boo xoolee il est ci axe bi lay gën a nekk sax que di dézonner en fait di dem ci zone Vinicius wala di dem ci zone Rodrigo ou Brahim Diaz en fonction de kan moo titulaire ou pas donc aujourd'hui franchement man Mbappé il commence à me faire peur vraiment alors que la saison dernière danaa yor bal sax damay kontaan sax damay xam da koy perdre mais là il commence à faire peur et équipe du Real Madrid bi yëpp là il commence à monter en puissance et ça man je pense que ni saison mënuñu def une saison pire que la saison dernière ils vont même faire une meilleure saison boo xamante ni bi il faut prendre des trophées loolu c'est sûr dans tous les cas man je suis un peu déçu quand même si Real en fait si match bi ñu joué contre Real Madrid parce que je pense que à 10 en fait au moins mën nañu am benn résultat en fait. Real mi moom su Bellingham ñëwaatee moom je pense pas que dara dina changer lu bëri Arda Güler day football Bellingham day football Vinicius day football 4-2-3-1 rek Tchouaméni ak Valverde seen ginnaaw la défense bi moo xaw a nekk problème comme que Ruiz bi te Rudiger daa blessé saa yi moom défense bi mooy te Trent moom kenn xamu fu mu dugg te Trent moom anamu Trent saa yi daa mel ni ñàkk na place am de daa mel ni Xabi Alonso napp yi mu doon def nekk de mujj naa nekk dëgg de Carvajal mooy départ de baax na Trent su yëgoon toog Liverpool. Trent booy la dina ñëw. Trent kay nekkatul booy léegi. saa yi baax na mënoon naa toog de waa Liverpool de moom xam naa moom daa mel ni day seeg Liverpool sax de Ligue des Champions xam naa su fa demee moom dañ ko saaga ba waa yow dootu ko defati de. waaw Liverpool de saa yi moom muy lool. dara Real Sociedad moom jëluñu si wax lu bari ndax xamuñ dara ñoom chaque année ñuy jaay ay joueurs moo tax it dootuñu ko defal équipe bu ñàkk jom a ngi noonu ak kan Liga kan moo fi des Atlético Madrid ASC ñàkk jom finalement gagné nañ ASC ñàkk jom première victoire contre Villarreal bon suñ Lyon bi Pape Gueye moom deuxième mi-temps la dugg donc mooy loolu mais Thomas Partey départ na de ana CJ mi doon naan Thomas Partey baa lay toog
ah Thomas Partey départ na de. mais loolu gis defet la ñam. waaw mais parce que Atlético Madrid des Ligue des Champions moo tax. waaw mais waaw ah est-ce Arsenal bi que aussi da ci joué de. dégguma. ma ne trêve bi aussi mën na cee joué quoi joueur bi ni yéex a ñëw ak yooyu benn Pape Gueye boo ko dugalee deuxième mi-temps loolu joué la ci quoi benn instant. waaw non Pape Gueye mooy loolu Pape Gueye saa yi gars yi Ligue des Champions bi dañuy kii Ligue des Champions bi dañuy xool moo tax. ñoom fii la ñuy ñëw quoi dañuy ñëw avec Tottenham. Spurs. waaw mais bon Atlético Madrid en fait am na victoire Julián Álvarez moom suñ gañee lépp day gis moom kooku moom phénomène la moom kooku moom maay xam lu tax instant sànq di ko tudd quoi saa yi. non comme suñu woon rek suñu lépp baax. saa yéen amoo leen xaalis nag te ngeen yaru rek. mag mu yaru xale la. Alvarez il est bon et Atlético en fait ñoom il commence à décevoir quand même man yaakaaroon naa ne dinañ def une meilleure début de saison parce que defarwaat nañ ay joueurs ba pare tamit seen effectif bi tamit c'est complet hein ils ont des joueurs des bons joueurs partout presque tous les postes sont doublés mais je sais pas ñoom la moo leen bloqué pour mënuñu gagner en fait xam ba xam dañu assumer wul seen identité de jeu wala dañu bëgg a mixer identité boo xamante ni nekkul mooy seen identité de jeu je sais pas daal la moo tax mënuñu gagner mais franchement Diego Simeone fekkoon keneen moo yor Atlético Madrid koo xamante ni dina assumer ni moom day ñëw pour football et que génne joueur yi quoi bàyyi Colissimo bi je pense que seen jeu dina gën a baax parce que ñoom am nañ effectif am nañ qualité de joueur yoo xamante ni il peut produire du jeu du bon jeu en plus moo man franchement Atlético dañu nekk équipe boo xam ne il me déçoit tout le temps en fait am nañ ay joueurs mais ils refusent le jeu. li CJ di wax kay maa ngi koy bëgg a gëm na amel problème bi Simeone la de. Simeone moom entraîneur bu mag la moom li mu def Atlético moom kenn mosu koo def waaye nag comme que dem nañ entraîneur su xasee ba yàgg benn équipe benn saa il faut changer quoi mooy loolu surtout su fekkee gañul mooy loolu. bon daa mel ne Espagne équipe yu mag yi wax nañ ñëpp kan moo des non kii Betis match na nul 2-2 ak Levante mais waaw Betis moom ren est-ce que dinañ kii ana Isco mi ngi Betis ba daa blessé Isco moom day blessé rek ndeysaan loolu boo xam ne deuxième ñaari match toog ñaari match ak Athletic Bilbao tamit duma nañ ko tamit Alavés ko dóor ñoom tamit daaw 4e lañ jël waaye ren narul yomb de waaw ren Getafe moo nekk 4e SB mooy mi ngoog Girona ndaare la jël Girona mi ngi ci champion il y a 2 ans ndaare benn point la 4 match benn point lu garaaw ñoom wax ci Premier League bi bon non Athletic Club d'abord Athletic Club parce que dama bëggoon wax ne Edouard bi ni ma koy def c'est quoi par rapport ak Nico Williams déggal moo tax Athletic moo xam naa heure bu ñu dooree Athletic Club ngeen fekk bu doon jël ndaare sax on est là parce que voilà je sais Nico Williams bi moo tax moom instant bi je suis un haineux de Athletic Club quoi laisse tomber ñi ko dalee na ñoo xam ndax a utiliser Barça pour am contrat bu bees ñi ko démb jéewul sax moom tamit daa blessé baa xooloo leen ko rek saa li muy blessé mi ngi bëgg a bëri de non ñun nag duñ xool joueur quoi on préfère joueurs yi football loolu waa spectacle am di gagné voilà loolu waa Real ñoom ñooy daal moom mi ngi xool metti sax su dee Premier League bi bon big match moo nekkoon entre United ak Man City mais bala ñoo wax si loolu gars yi instant noo gisee sama waa ji keroog li ma leen waxoon yéen a ngi koy gis wala meilleur milieu terrain au monde actuellement le milieu terrain le plus en forme yéen a ngi koy gis wala instant yi moom su la neexee wax loolu franchement instant yi moom kenn du la ko bañal de benn 1 mois 3 bi si milieu terrain ala Ngolo Kanté lay jouer mi ngi fépp loolu la ñëpp wax nee nañ moom non Sarr man démb sax daf ma jaaxal et que démb sax match bu moyen la joué par rapport ak yeneen match yi mais mi ngi fépp box to box ba pare day fekkee si kaw
man daal cat laa koy ñaanal cat biñ ko jàpp ba pare mu bañ a blessé xam nga ci ba actuellement moom man li nga waxoon rek moo am quoi il fait pas des meilleurs milieux de terrain au monde actuellement et que su ko gëmee rek waxuma la sax kii mais na ko gëm daal bu ñu ko naxee na ko gëm rek continuer ko même rythme bi incha allah leneen la. te dem tamit comme li nga waxoon rek ñëw na ba si ñu jox ñu liñ moom waaw. ah mais kañ lay fay bor dem jox waaye nee na du fay rek looloo de dem moom ñëw na ba si ñu jox ñu liñ moom ne sa gars yi bëgg naa leen ñu ma ne ko mais yow woon ni bàyyi bu ne ma non bul wax loolu nekk si game ñëwal ñu gérer loolu business boobu ma ne ko kon amul problème incha allah mais ne moom dan di mas nag franchement c'est supporter Tottenham yi bëgg nañ ko trop même ça am na benn interview bu ñu doon def dem supporteru West Ham bi benn supporteru kii West Ham mu naan Sarr actuellement mooy meilleur joueur kii quoi sénégalais ñu war wax loolu noonu Pape Matar Sarr. Bah oui, sénégalais moom je pense que c'est évident. Pape Matar Sarr génn ñaata 5 matchs de série Tottenham 4 matchs Premier League ak benn match Super Coupe d'Europe moom moo xaw a rey waa PSG daa fa génn rek PSG égalisé après gars yi gagné match kii génn 4 matchs non quoi 4 matchs Premier League gagné ñaari homme de match Sénégal génn ñaari match dugal ñaari bi décisif mooy loolu te man waxuma ay bii dugal sax parce que dugal moom militaire su dugalee baax na waaye dugal liggéey mais saa waay il a totalement changé son style de jeu bu njëkk moom xam nga kii milieu bu technique la woon boo xam ne day démarrer action yi et cetera léegi saa day défendre di taakale mi ngi fépp saa waay léegi day yéeg di wàcc box to box lay football te lii man daaw maa ko doon critiquer naan boy bi il est pas yorul kii bi quoi yorul xadar bi yorul physique bi xam nga dafa oyof et cetera mais ren il a totalement changé ah. en plus bi muy soog a fël ñu bëri na wax naan il est fragile dafa kii quoi dafay gaaw blessé et tout ça wóorul mais là année bi j'ai l'impression que ni dafa gën a am puissance ba pare tamit dafa am muscle aussi en fait même bu fekkee ça se voit pas mais dafa am puissance en fait te loolu dafa baax ci milieu de terrain nga mën a couvrir aussi ngan di espace quoi donc non il est en forme il est très en forme te tamit il est en confiance jour moom boo nekkee en confiance nekk aussi da ngay nekk en forme directement donc ñu ñaan yàlla rek blessure yi bañ ko kii quoi bañ ko dagg ci lancer bi nekk mais début de saison bu mag la def instant bi waaw instant yow comme que yaa ngi woon stade ba noo gisee suñu beneen sénégalais bi nag Diouf nag Diouf il a bien géré moom nag actuellement am na benn sens boo xam ñu bëri amuñu ko muy nekk na si public boo xam ñëpp ko bëgg gars yi suñu gisee sax nga yor drapeau Sénégal la nga no Diouf nga ne ñu ne la waaw he's brilliant so ba pare def na ma sam quoi man bi match bi di soo commencé maa ngi naan CJ kii sumu waaji tey am na client tey sumu waaji xam nga fan la nar a jëm parce que xam nga marqué Kudus yombul quoi Kudus il est vraiment technique ba pare il joue dans l'espace tey wàcc day dagg c'est day dugg si digg bi kooku nag yow soo xoolee marqué du yomb ba pare en plus équipe bi sëb kii la teg la pressing ci kaw mais il a bien géré su ma jumul premier 5 minutes loxo waaye xaw a sonal mais le reste du match yëpp day récupérer bali def pas jouer et que amoon na sens su dugal mais seulement que joueur bële dafa selfish passe ko bal su ko passoon day am jàkkaarloog temps yi dugal. dañoo xamul dara si boppam. imagine yow 4 matchs nga see encaissé 11 bi. mais individuellement ils sont bons hein individuellement am nañu ay joueurs. mais saa waay individuellement même soo kii yow manoo G3 match heure bu ñu la door la score tamit saa waay. c'est ça de même moom sànni fa mbëkk bu rëy. grand porteur coach 13 bi 13 sa coach bi gaañ lu muy liggéey nii. des na tàng de xaw ma nag dafa utiliser wul joueurs yi nu mu leen ko utiliser xaw ma parce que mais am na ay joueurs quoi. daa desee man rek xam nga boo mënul moom da ngay jéem ba sonn affaire du sotti. dañ ko war a dàq mënul rek. du fa yàgg dàq quoi. dinañ ko dàq fii muy def nii c'est trop. dinañ ko dàq de. yow 4 match nga encaissé 11 bi yow heure bi la dooree dóor ko saa waay tamit. West Ham Mourinho la war a jëli Mourinho est-ce que dina ñëw. mais xam nañ xaalis boobu. non Mourinho waxoon na avant mi jógee Fenerbahçe ne woon na ni bu jógee astafurlah jamono yi muy nekk Fenerbahçe la wax ne
bu bàyyee Fenerbahçe club bi mu bëgg a coacher na nekk Premier League nekk ci beneen côté tableau bi quoi équipe bu mënti doon pare na pour entraîner ko moom génn na wax ko déjà donc West Ham pour man moom lañu war a jël ah parce que joueurs yi fa nekk comme ni ko Insane waxee ay nañ trop individuellement boo leen jël benn par benn ay joueurs de qualité nga fay génne donc coach bi pour man problème bi coach bi la bien vrai que ñoom seen problème yàgg na du tay parce que amoon na yeneen coach yi fa ñëw flop mais coach bi moom pour man moom franchement parler des na quoi suma xalaat la. tàngul de non tàngul. ah bon Potter moom daa xamul dara bi mu demee Chelsea yàgg ko mooy loolu waaye West Ham ñoom toog nañ déjà Carabao Cup toog nañ te ñoom équipe yu ndaw yi coupe yu ndaw yi si lañu war a wane seen bopp ñoom coupe bi commencé gul sax ñu toog ñoom 4 défaites 5 matchs 4 défaites tamit saa yi. dafa bëri. non mooy loolu quoi. am na tamit rouge bi sonal na leen quoi démb. ah mooy loolu de mi ngi noonu daal ñoom yàlla bu ñu wàcc sax saa yi moom ñi ngi avant non 18e lañ jël suñ continuer nii moom ah baax na seen mercato bu metti bi ba noppi jël 18e ah doy na war ak kan beneen big match bi waa City United ñu ngi ko doon waxee waaw mooy li ma doon wax sànq rek Haaland moom xanaa blessure sonal ko Haaland blessure waaye su fi nekkee moom saa yi kenn mënu ko te am na bii bu yomb sax bu mu rate waaye hat-trick la waroon dugal. saa yi léegi ma laaj la. quel match de Doku tamit. quel match de Foden Foden. léegi ma laaj la. imagine toi équipe boo xam ne kaw ga Haaland la yor. normalement foofu lañu war a yem de ñu ne déet ñoom duñu fa yem. Donnarumma la ñuy jëli yow gis nga Donnarumma démb match bi. Donnarumma démb wóop Donnarumma génne boo xam ne duggoon na ba pare bii bu kii bi bu Mbémo bi. maanaam City bi. Ah bon, je sais pas comment. Le Camerounais là. Mbémo. loolu duggoon na ba pare Donnarumma kay Donnarumma. na démb man selon man ni ma gisee match bi United comme d'habitude depuis ba saison bi commencé maa ngi def remarque boobu dañuy jouer mais victoire bi ñëwul te démb nag dañoo gis équipe boo xam ne da ko gën a taxaw parce que mën ngaa lim Donnarumma mën nga lim Erling Haaland Doku match extraordinaire moom it. maanaam City dafa nekk équipe boo xamante ni si maanaam bu taxawee déjà am nañ sa ballon d'or Rodri ba léegi gisagul Tidjane Reinders City bii défense bi tamit gis na Big doon na ko wax keroog Kusanov daa war di jouer ba mu jouer démb gis nañ différence bi maanaam ñoo ngi ñëw si ndànk-ndànk équipe la boo xam ne am na benn solidité boo xam ne nar na koo dugg bu ko duggee parce que ñoom bii da leen yomb maanaam ñaar yooyu buñ ko amee man gisuma ko leen di téye parce que Haaland bii bu blessé wul Haaland bii bu mu yor dugal ko trêve international bi 5 bii la dugal dama fukkale machine la doo ko jox mu dugal quel joueur dim moom da lañ may teg United rek mais City da ko doon gagné mais xam nga ne Haaland keroog maa ngi gis benn statistique maanaam Cristiano Ronaldo bi mu tollee si moment yi bon Cristiano Ronaldo depuis saison milieu la doon football waaye Cristiano Ronaldo bi mu tollee si match yi Haaland da koo doublé si ay bii doublé maa ngi daal saa yi su continuer nii moom saa baax na saa yi su continuer nii ba noppi di football City saa yi record bii yëpp la nar a yàqate yaxeet Haaland beneen affaire non saa yi mais doo ko fóot moo gañ a match léegi loo wax si Onana saa yu mën na se ñàkkee nga ne Onana lu wax léegi waxal gars yi nañ def waxal rek comme yéen Manchester ñoom nee woon seen problème Onana la lu ñu wax ñu ne Onana bal bu dugg sax ñu ne waaw moo waroon génnee lii ut excuse naaw without Onana lan la ñuy wax keroog nee naa la bàyyi surtout yow man nee naa la bàyyi ndir tanewul Onana si man loolu wax naa la ko keroog soo dàqee Onana da ngay jënd ko tane waaye bàyyi ndir mi daa tane Onana moom ay ree la def ay ree non United ñoom seen problème yi bëri non United bari de laay man fans United yi laa yërëm laa gën a yërëm man su ma nekkoon fans United damay dem kidnapper recruteur United fans United damay bàyyi si tam football ba déwén Treize waxoon naa ma ñu ma gis nii du def Treize naa non pour am nañ équipe ren non mais man nañ ñëw de man nañ ñëw de bon maanaam United xam nga mooy seen problème maanaam milieu de terrain bi Ugarte deful fa dara maanaam Ugarte moo fa deful dara Casemiro des fois mu nekk Menu du moromam damaa xamul lan moo tax Menu du jouer man en plus ay Luxo si boppam war a gis terrain bi Luxo nga xam mënul daw Luxo nekk anglais ko boole si game
Luke Shaw dafa overweight boole si jóge si ay blessures yu dul jeex kooku war naa football 90 minutes. kooku warul football. Meynu Ugarte warul football xam nga. donc problème yu ndaw ndawaan ñooy rek la de mais pour man xam nga c'est normal c'est tout à fait normal parce que seen saison bi nu ko jeexalee tamit yombutoon donc mënoo ñëw rek affaire yi marché pour man affaire la boo xam ne day jël temps mais man gëm naa ne man dinañ bounce back de xam nga lu tax nag mais am naa yaakaar ci ñoom trop. ñii di wàcc nga naan. ñii de suñu dem dawlu deuxième division lañ jëm. 4 matchs 4 points. ñooy 14e actuellement. ñii di wàcc nga naan 4 matchs 4 points non. ñaar defet lañ am benn match nii. leen yoro lu yow jàll Cesco moom comme poto si terrain bi rek man Cesco amul technique moom daal ñool la def ñool amul technique xamul fu mouvement moom man Cesco man ñi may wax si moom man bi mu nekk Leipzig di dugal laa ko doon wax de naan kii tàngul xaw ma lu tax ñuy laaj 70 millions man yàgg naa ko wax ci yàgg naa ne wax tàngul United moom mënoo leen sax wax dara parce que ñoom attaquant bu fi ñëw yàqu gis nañ Zirkzee rajaxe Italie def fi dara xoolul la même chose fii attaquant bu fi ñëw yàqu waaye Cesco moom wax dëgg fa yàlla moom Cesco moom saa waaye warul gis terrain bi quoi man xaw ma ku gis Cesco di ci def 70 millions mais après nekkul United kese mooy def ay somme yu astronomique ci ay joueurs yu moyen Angleterre moom yéen di joueur club yëpp la da ngeen di non mais United moo si raw United yow 90 millions la def 80 millions la def si Maguire ça va. Angleterre moo mel noonu après ñu dans la communauté Barcelone am na lu ñuy wax quoi mooy la taxe United mooy United moom joueur bu fa dem wala entraîneur bu fa dem da ngay considérer que ni kii day perdre 50% de son talent wala 50% de ses moyens yaa ngi par exemple Amorim bi muy ñëw United il avait en tout cas une identité quoi mais là aujourd'hui donc t'as du mal à reconnaître que ni ci coach la amul benn idée en fait. loolu moo tax donc United moom c'est un ambiance boo xam ne c'est particulier loolu moo tax mënoo fa reconnaître vrai talent wu joueur mënoo fa reconnaître tamit vrai talent wu coach quoi yaa ngi gis bi ñu jëli Ten Hag aussi Ten Hag il avait fait des choses incroyables avec Hazard au final bi mu ñëwee en même pas 2-3 journées commencé nañ ko critiquer après ñu Ten Hag moom tàngoo Ten Hag moo gën a ni laat ñëpp 2 matchs la gars yi deux matchs ñu dàq ko avant Ten Hag bi ñëw sax jëloon nañu Ralf Rangnick kooku ko ay la woon moo formé ay Jürgen Klopp formé ay Thomas Tuchel kooku buñ ko bàyyiwoon United doon na liggéey dara mais dafa ñëw rek gars yi tëbal ko moom tamit. non gars yi Van Nistelrooy dañu waroon dàq biñu dàqee Ten Hag Van Nistelrooy ñëw na di lu leer nañ gagné 3 matchs gars yi dàqu di Amorim nekkoon ci digg saison di def lu rëy fee Portugal di gagné championnat bi saa yi yow ko Amorim moo waroon bañ si boppam parce que yow mënoo nekk situation bi c'est que kii man yu mafia moo nekk si ginnaaw paa yu màgget yi ñoo war a teggi seen loxo si équipe bi mais problème Ibrahima bi waxoon nañ ko ñoom ils ont un problème de vestiaire pas de joueur parce que gars yi décision yi si kaw a kaw lay jógee si kaw a kaw ñiy parte sax ñi si kaw ñoo koy gérer surtout seen Alex Ferguson moom it's enough quoi mag la dañoo war a pousse may gars yi doxal mais ñoom da ngay ñëw nekk sa coach duñu la may jàmm ku si nekk di wax ay ñoom Rio Ferdinand wax fekk seen système boobu noonu jëlewuñ ko fi duñu dóor kenn. United moom gaañ est-ce que Ferguson moom sax liggéeyul équipe bi moom bi mu fi jógee ba léegi ñaata entraîneur a fi jaar ay Van Gaal Mourinho ay Solskjaer xam nga ñoom ñëpp jaar nañ fi kenn def fi dara ku ñëw ñu dàq ku ñëw saa gars yi am na benn xarit fan su United la mu ne ma non Amorim dafa war a dem ma ne ko yow mënoo ku ñëw mu dem nag tamit sa yow su demee koy indiwaat waay saa waay su ma nekkoon coach du ma fa dem de man jamais loo fay def yow Cristiano Ronaldo dem nee na fa dem wala ñuy coach fa dem United c'est particulier United duñu gàtt loolu moo tax non nee ma ñëw refuser rek non dañuy fay dañoo yor xaalis ay dof ay dof yu yor xaalis Cristiano Ronaldo nee na moom kañ la fa jóge 2009 delluwaat fa kañ 2021 nee na même li mu fa bàyyoon la fa fekk upgrade yu ñu dara même centre d'entraînement yeeg même staff yeeg même amaana amul dara luñ upgrade ci club bi maanaam li mu fa bàyyoon fekk dafa mel léegi commencé nañ changer seen centre d'entraînement yeeg yooyu noonu waaye saa yi ñu ngi neen dañuy tabax stade bu bees et cetera te dañuy tabax stade bu gën a non ñoom yor nañ xaalis de
dañoo mës a yor xaalis maay ay dirigeants yu koo lañ yàgg yor. dirigeant yeeg ko Glazers waa Glazers. léegi moom Glazers moom jóge nañ fa waaye mooy loolu de United moom Onana démb gaañ di jël homme du match ma ne yow sama góol la nga kaa xeeb rek kenn mënu ko réew kay la ñuy jooy di moom ak Sadik. Turki benn match jël homme du match non. moo kii ñoo jàkkaarloon sax Ederson waaw. ñoo doon mayante. loolu ma ne waa baana xoola joueurs yi jóge United yëpp rek xoola ay ñoom McTominay mi ngi nii Napoli di rajo. waaw yow United ko fa jóge Højlund démb dugal na Højlund dugal def nga ni match nag baax na non United kay moom ku fa nekk xoola Anthony tamit daaw jóge na fa dem Betis di rajaxe Liga bi non ça va. Il y a Rashford aussi bientôt. waa non Rashford moom defa ko fi dara dañu wante dëgg rek. Rashford kay moom neexul a ñaanal quoi. Rashford tool fuñ koy may temps ama sóoru ndaw yi sax mu ne mais Rashford. bul découragé rek instant. Rashford 6 mois la Rashford nañ ko delloo soxlawuñu. dañ kaa war a delloo warul sax tànk yi sax warul toog dañ ko delloo jëlee leneen. non Rashford yàqu na Rashford bi mu am 16 ans kay anglais fi ñu ko tegoon. non Rashford man dama doon tegoon ne ballon d'or moom. Rashford bi muy soog a fël beneen affaire la woon waaye léegi yàqu na yaxet non ça va. Rashford maanaam li Mbappé di def moom moo ko waroon kan moo jeeti Liverpool dernière minute Salah. Salah zone 13 bi Salah waa Liverpool ñoom xanaa ñoom Wirtz ak Frimpong dañoo indaale kii bi xon yi dernière minute ñoom seen victoire yëpp dernière minute la. dernière minute lañuy dugal ne. indeeguñu dara de dañuy nappe rek instant yi. c'est normal parce que ñoom dañu jënd ay joueurs yu bëri saison baa ngi soo commencé jaay rooleegul quoi. en fait fu ma nekkul da ngay jënd rek commencé di dugal loolu moo gën a metti sinon que Real daaw da doon jël championnat bi. mais le temps que joueur di minante et tout ça ngay boobu noonu ngay sonn en fait. mais Liverpool presque da ngay xool seen 11 de départ bi yëpp jënd nañ 4 ou 5 joueurs incorporé ko ci en fait donc Florian Wirtz Frimpong ak Isaac am na tamit beneen boy ñoo ñëpp ay dañuy titulaire donc forcément équipe bi dootul nekk même équipe bi quoi. et ça devient de plus en plus compliqué mais après ils seront là mooy loolu de pour l'instant moom ñoo ngi koy lijjanti moom ñoo ngi def yu Arsenal yi lijjanti match mooy loolu ba 4 matchs 4 victoires 12 points ñoo nekk si kaw de waaw équipe bu mag la quoi équipe bu mag moom parfois même soo doxul moom da nga koy lijjanti quoi loolu mooy kii bi loolu mooy seen différence ak yeneen équipe bi quoi mooy loolu ak kan Chelsea Brentford 2-2 mais 13 Chelsea nu mu fa demee noonu Chelsea dem mu daa mel ne Jackson baaxoon na fa de wala. Chelsea de ñoo ngi noonu ñoom koy baleen foofu rek. mais Chelsea équipe foogoon naa ne. équipe bee la teg. waaw parce que Champions League bi la doon bàyyi xel quoi. nekkuloon équipe bi ndax Caicedo ay Enzo ñoom ñëpp fubal nañ ay Joao Pedro am na quelques changements rek waaw. yéen may dégg. waaw ñu ngi lay dégg. ma ne Chelsea maanaam Enzo Maresca Champions League bi la doon bàyyi xel bi trop quoi Brentford ñoo patal ko loolu tax quoi. mooy loolu mais Jordan Henderson homme du match mais 13 sa joueur bi. kii daa bëgg a dem coupe du monde bi. dem de ndax Tuchel moom da koo bëgg Tuchel mi ngi koy woo rek. Chelsea de moom gaañ mooy loolu Chelsea de équipe bi daa xaw a jaxasoo quoi. Chelsea man ba saison bi commencé maa ngi doon wax naan Chelsea mi ngi gagné mais wane bu fi dara te finalement démb loolu laa gis quoi Chelsea maanaam boo xoolee ci biir maanaam arbitre di jàppale woon nañ ko quoi ci yenn occasion yi ba mujj bi dañuy mujjee gagné mais ba tey man gisaguma Chelsea bu ma gisoon daaw quoi très franchement des na de xaw ma lan la nag mais des na quoi parce que Madueke bi nga xam ne moom lañ jaay 50 millions démb Arsenal gis nga lu mu performé. joueurs yu bari yu mu jaay indi yu bees joueurs yi mu indi nag ñoo war a ñëw xam nga coach bi dugal na si système bi pour man affaire yi soog a ñëwaat quoi parce que ñoom li ñuy def baaxul de maanaam chaque année chaque 1 an 2 ans nga jaay sa joueurs yi nga yor indiwaat ñu bees loolu kan lay affaire di dox.
ay ñoom loolu affaire Gittens du gaaw na quoi non ça prend du temps loolu day jël temps quoi ay Garnacho ay Gittens beaucoup de joueurs yoo xam ne indi nañ leen gars ay Estevao pour affaire yi marché du yomb de. mais nag après dina jël boo temps xoolee boo jëlee recruteur yi équipe mi ngi commencé équilibré wu de. mais équipe mi ngi problème bi mooy commencé xalaat am nañ ñu ngi commencé am ay taulier ah ay boo xoolee ay Cucurella ñu ngi depuis longtemps seen milieu bi aussi ça commence à être stable non franchement kii lañ de ñu ngi commencé construire ah ay Enzo Fernandez et tout ñu ngi fay commencé yàgg quoi donc forcément Enzo ouais moom la forcément ba équipe bi day gën a solide ah. équipe bi pour mu am solidité année bee di ñëwaat day teewaat 11 yi mu yor nii mais 11 yi mu yor nii maa la wax lu leer naa ñi laa la wax de. Elie dina ko changé waat bu saison bi jeexee Garnacho du fa des Gittens du fa des Estevao ak Palmer ñoo fay des non lu leer laa la wax Chelsea maanaam ñoom dañuy trade ñoom dañuy jënd yokk sa valeur lu jaay la ñoom loolu la ñuy def loolu àndut ak football business américain ok mais ndeysaan dafay xaw a ëpp quoi parce que joueurs yi mu jaay nii del xool saison bi mën naa ñoo ñu performer de donc def ci nànk de. waaye Estevao amagul na ay Estevao I don't know xaw ma sax non Chelsea mooy équipe bu ndaw la quoi man xaw ma sax ñu def ba gagné club de coupe du monde bi man Chelsea ñoom sans trophée la ñoom. dañoo mën coupe quoi. waaw coupe ko ba match bi ñu gagné final du chance de. non du chance. match bi ñu gagné contre PSG nekkul chance de. waaw mooy loolu la stratégie ils ont bien joué hein. bu ñoo mën jàppaatoon léegi rey leen de. waaw loolu moom c'est sûr. dañoo mën final du ko perte. dañoo mën coupe rek dañoo mën final quoi. jàppoon nañu City jël na coupe bi ba pare. gars yi ñoo gën a grave. xale boobu xanaa indi wuñu woon dara de waaye noo def ñu jël. loolu lañ def temps yii Drogba day ñëw final dugal 2 bi moom day toog année bi yëpp dugal ñëw final dugal hat-trick jël coupe ba dem Kër Bayer 2012 waaw yow. Bayern boobu Ribéry Robben. Bayern final seen kër ah ñoom gagné nañ championnat bu yàgg di xaar fête bi saa yi Bayern ñëw pat. Chelsea ñëw patal Drogba mbëkk bi non yow moom coupe moom seen yëf la coupe baax na Chelsea. ak kan Arsenal waaw mais waaw baax na ay Gyökeres ay Eze ak Madueke biñ football dem mosuñu ko football seen live moom. Madueke gayen comme ça ka si terrain bi de. Madueke Arsenal potentiel kii la de. mais Chelsea tamit day yàq zone de ñu ngi naan United mais Chelsea moo fi dàq yàq zone xoolal Madueke lii da ko mës a football Chelsea. waaye Madueke gars yi di teggi gars yi nu mu leen neexee baax na Arsenal moom gars yi su tasee équipe bu ndaw moom day teg bal bi di football nice di tiki taaka nag waaye su tasee équipe bu baax commencé play xaram football waa Corner FC yooyu lay maye non Arsenal ni muy soppee ko garaaw na instant yi démb ñoo ngi teg bal ñaata lañ am possession de bal sax xaama xool Arsenal di football lu leer nañi 54% bon am 16 tirs ñee am 5 Arsenal di attaquer nice waaye gis nga waaye suñu tasee bàyyil ba Ligue des Champions bi bañ teg bloc bi Parc des Basses di xaar ay corner non mooy loolu quoi mais dara Zubimendi dugal 2 bi après bon Nottingham Forest moom essayé ak changement d'entraîneur bi Postecoglou ak yooyu moom mooy loolu quoi. daaw lan lañ jël 6e xaw ma. mais Arsenal rek li leen manqué woon saison yi ñuy passé année bi am nañ ko de mooy 9 buy dugal quoi te indi nañ Gyökeres. am nañ 9 am nañu excentré ñoom kay ren lépp la ñu am na ñaata 3 bi. Arsenal ren dañ leen bàyyi xel waaw. si wax naa ko nee naa championnat gëm naa ne su ko jëlul de dina ma jaaxal de. non Arsenal muñ jom. merci waroon jël sax duñ ko jël. merci. du jël dara. jom 0. Arsenal dernier kii yàqu. c'est supporter mi ak ñoo bëri wax allah akbar nga gagné leen ñu wax ñu gagné leen wax rek la ñuy def. wax rek ñoom trophée Marseille man ko ñoo raw waa Marseille de ñoom. ñoo leen raw foofu dañoo amagul victoire rek ay bu ñu amee trophée kenn dootul dégg. En tout cas moom Arsenal moom matul dara moom dara. problème bi ay africain ñooy ëpp seen supporters yi looloo tax ak somaliens yi.
dëgg de. mooy équipe bu diaspora bi. yow jàppalaa ko yow bëri. soo demee stade Tottenham wala kii Chelsea ay non Chelsea sax am na étranger waaye yeneen club yu Londres yi ay tubaab da ngay gis ci stade bi waaye soo demee stade Chelsea ay waayo ay Nigérien ak. Arsenal Nigérien yi nga xam ay Ghanéen ak ay Jamaïcain Ghanéen yi. ñoom kay yooyu équipe bu diaspora bi. ñoo seetaan seen youtubeur yi gisoo leen. waaw YouTube yi ñëpp ay étranger. ay ñoom rob ay ñoom kii nu mu tuddati sax beneen waa ji xorom ji nu mu tuddati yow 13. mais punkal gi wala. non ku xees ki rek. am na troops nga wax yow. Troops. waaw ñoom yor nañ podcast sax bu neex. waaw. koy seetaan. take your time with it. non Arsenal équipe comédien quoi tax ñoom dañuy wax rek. ak bañ doole Tottenham ku ñëw rek ne can I get involved. seeraay bi Arsenal ay comédien lañ quoi mooy loolu. ren moom mooy seen occasion de pour jël championnat bi. man de ren suñ ko jëlul moom ma bàyyi leen. musuma leen jàpp ma leen sax mais yaakaaru bi ma am si ñoom li ñu war a indi jour dañu am individuellement benn par benn man gisuma premier rek ku leen gën le jour. Arteta moom manqué wul dara moom wax dëgg fa. su ko jëlul de dañ moom sax bii mooy dernière année en fait. su jëlul dara moom mën nañ ko wax. su jëlul dañ koy daax. mën nañ koo dàq moom vraiment. yow Aziz yow loo gis Arsenal mën naa jël championnat bi. ouais pour man am nañ ay argument de pour jël ko am nañ ay argument pour jël ko de parce que ñoom defuñu mercato juste pour def mercato quoi dañoo xool leen manqué ñu dem jëli ko quoi te à chaque année aussi da ngay sentir ne tamit sori wuñ pour jël championnat bi quoi mais à chaque fois dañuy dem ba dernier moment ñu bàyyi quoi. donc ren buñ focusé je pense que ak tamit ren tamit indi nañ motivation bu bëri comme toutes les saisons mais ren maa ngi sentir benn affaire quoi donc je pense que ne Arsenal mën nañ jël championnat bi. en tout cas suñu bëggee jël championnat bi moom suñu tasee équipe bu baax nañ football waaye instant nii suñu tasee waa yow match bii di ñëw kuñ am sax kii lañ am City seetaan la contre City contre City Arsenal su dépasse ma la waxati bul ko gëm seen kër la de waaye dinañ parc de base match bi yëpp maa la ko wax di xaar ko man de jox naa kii Arsenal kii victoire man kii laa jox victoire man nañoo gagné de waaye duñ football loolu damaa leer duñ football dañuy toog dimanche la ay corner le 21 kañ la dimanche normal li bëgg naa mën naa ma dem de kon en tout cas daal boo demee li nga yàq sa xaalis de Arsenal de moom man seetaan duñ football man dama lay wax dama koo xam duñ football dañoo nar a dem di xaar dimanche Arsenal mooy gagné City de non mën naa gagné de mbëkk dugal ñu gagné waaye mën naa gagné noonu loolu kenn du ko weddi noonu lañ def contre United ñu def ko contre Liverpool jàllu mais City bu taxawee noonu lay defaat même chose du ko changé du football leer naa ñu laa la wax du football dama koo xam da koy wekk yàlla na Donnarumma def ay miracle rek bu baawoo nga xam ne lépp dëgg la ak Alan ñëw na de Alan de mooy loolu soo bëggee seetaan match boo xam ne daal City rek moo yor bal bi Arsenal taxaw ci parc de Basse xaaree corner demal stade yoon baa ngoog équipe kii la de équipe corner ak kat Newcastle 1-0 kii Voltemade moo dugal gars yi nga remplacé Isaac Voltemade premier match bi lii xeeñ neex na waaye bu wax ji neex bañ fàtte ne Aston Villa amagul bi 4 match 0 bi instant mais c'est équipe copain équipe loo bi lu waaye équipe gars yi 4 match 0 bi instant ma ne loolu jaaxal na wala Europe yëpp laa lay wax Europe yëpp gis naa kay Angleterre première division ba 7e division Aston Villa kese moo dugalagul 0 bi 4 match 0 bi imagine la mais ñoom luy seen problème exactly ça va gars yi ñoo fi doon tagg kii mais defoon nañ saison bu baax naan phénomène la wej ni mu commencé nii de baaxul mais voilà en tout cas doy na waar trop parce que équipe bu Emery bu dul dugal moom loolu doo ko gis quoi moom jaaxal na démb booy xool Martinez moo leen ci génne mais démb normalement Everton moo waroon a gagné Martinez démb comme dëmb ci gars yi
lu gars yi dóor bu génne ko mais très franchement moom nu ñuy def bay dugal tamit seen attaquant bi di dugal war a dugal di rate déet moom doon chaque année day dugal ren rek la dugalagul chaque année day dugal waaw daa bëggoon a bàyyi équipe bi xam naa luñ ko bàyyi mu dem la pour mais Rogers anamu Rogers sa joueur bi anamu dafa ko fi dara Rogers day ñëw bu ñëwul deuxième coupe du monde donc day ñëw par force amul sax choix Premier League baa ngi noonu Crystal Palace yéen ak Sunderland Ismaïla Sarr daa blessé ba léegi siewul Habib Diarra moom seen 90 minutes waaye mooy loolu parce que daa mel ni sax loolu tous 0-0 moom Serie A moom daf mel nekk dugg si de dañ dem Serie A mais 13 mais United bi ngay xas 4 match 4 points yéen a yam de yow 3 points nga am 3 match mais 13 yow lu tax chaque année ma defal la bagage lan la mais nu mu fa demee noonu yow chaque année daal ma patal la quoi chaque année te xoolal chaque année même façon laa lay patal da ngay ñëw foog ne match bi jeex na ma ñëw laal la ñaari bi yu gaaw dernière minute nga abal ma non dama laa mën nangul ne maa la mën wax ji bañ a gudd quoi épisode mi commencé yàgg xama saa nii da ngay nangu ne Juve moo la mën du sa moroom waaw ñu mën a continuer you know non Vasilij Azic mais Sommer gars lu muy naaw mais Sommer tamit gars Sommer lan la Sommer lim Barça keroog tey mu ñëw match yi doo ma indil statistique bu match bi non man soxlawuma statistique man laal ñu statistique rek statistique comme ni koy defee gars yi sa gars nga lire kay laal ko lu may doy man déjà awma coach buy indi statistique ndax Tudor moom Tudor gagné lay yaa ngi dégg Tudor moo tax ñu dem Ligue des Champions su nekkuloon ak moom su nekkul Thiago Motta moo doon indi statistique te gisoo fu mujjee soxlawuma statistique yow daal 5 ans ngi nii nga ne 5 ans yi yaa may jiitu championnat bi 5 ans yëpp maa la dóor 5 ans 5 ans ngi nii su heure bu tase man ma dóor la chaque année dama lay dóor. loolu ñaaw na. mais attends mais 13 mais kañ nga ñuy dóor Juventus Stadium. Inter kañ lay dóor Juventus Stadium. non benn yoon. yow seetaan nga match bi wala. man seetaan naa ko kay au fait waaw yow depuis samedi nga foog ni du ma ko seetaan yow kay xanaa du ma ko seetaan après su match bi jàllee xanaa du ma ko seetaan waaw seetaanu ma ko en live mais seetaan naa ko seetaan naa match bi bu mu jeex 90 minutes nga naan ban highlights taal caméra bi non mënul nekk mais 13 mu fa demee noonu kañ ngay dóor Juventus Stadium man gudul seetaan match du ma wax ak moom man moom waaye ma seetaan match bi bu mu jeex xam naa lépp mu fa demee balaa may dee mu naan ay statistique ba saa yi statistique lan la ay dara dama koy dóor su ma baaxee dama koy dóor yéen a ngi sot sama copain de bàyyi leen ko waay dara lu leer ñun de victoire li mu fi indi moom loolu moom ñaata point lañ am ñaata point la Inter am non essay moom Juve moom 4 match 4 victoire yéen saa yi nii loolu la ñuy xool de. saa yow wàcc yow 3 points nga am. instant yaa ngi gis. non du ma ko xool. waaw mu ne du xool statistique quoi bi rek. voilà jëlaat sa tableau bi rek. tableau statistique c'est pas le même chose. arrangé rek moom lu ko arrangé rek. dama leer ne statistique bi arrangé. waaw yow toppal statistique yi rek. bul génn ci 3 points du ma wax ak moom. bul génn ci 3 points. li ko metti mooy daaw noonu laa ko def daaw xoolal daf saa yi ma ne 4 ne moo si nekk saa yi patal ko ñaari gaaw saa yi. patal ko ñaar mettuma sama équipe. non mais ak ni mu munti demee ñu dugal leen 4 bii daal 4 bii bool moom foo mu mat. non Sommer moo la mën ngeen dugal 4 bii yëpp. ren Sommer la. Sommer moom benn bii non bu ne voilà ñaari bii sax soo nee ñaari bii mu nangu loolu
non soo nee ñaari bii man nangu loolu. fi ko def daaru xeeb. non loolu mënul si woon dara yow gis nga Yildiz frappe bi yow loolu mënul si woon dara 40 mètres frappe 40 mètres. ah mais saa Yildiz fu mu ko teg la Yildiz fu mu ko teg la saa yi. yow bal bi laal na ko sa caaxaan yi Sommer moo dugal bal bi ci kaay. non mais frappe bi moo graaw bàyyi si. en tout cas match bi moom Inter moom football moo dominé dañ kaa gagné rek. non lu leer nga wax. am ngeen 59%. 59. waaye na am 75. Inter ban occasion bu gaaw la fi am boo xam ne da ko waroon dugalu ko man loolu laa bëgg a xam quoi parce que waa ñi wala moo ma jaaxal di passante rek. non man contre ma football bii de xam nga man yàgg naa ko wax man nee naa football moom boo gañee rek looloo ci am solo man damaa foot ay jeu football ay football à la Guardiola ma ñëw ma ci gañee rek mais man li ma gën a jaaxal mooy Big ak CJ dañ doon xas Allegri quoi naan kii xamul gàtt te Tudor yooyu lay def li Allegri Tudor li Allegri GW de Tudor c'est Koeman toujours non bu leen takkale da koy door yi yaay dégg tacticien la Tudor nan la ñëwee këram di défendre contre Inter waaye Allegri su yow kuy défendre na dugal 4 bi bàyyi ko rek kuy défendre match bi yow na dugal 4 bi bàyyi sa yi yow tamit nangul defet bi rek tey nga nangul defet bi rek non mais man xam naa fi ngay waxee yow téye bal bi bi ngeen doon téye moo lay kii quoi ngeen doon téye bal bi yow maanaam City lim la def ci li non mais yéen tir 4 tir cadre ngeen am 4 yi ngeen dugal waaw loolu lay Big di wax Big loolu wax di ay sa ñaata tir wax ma ñaata tir imagine toi total 12 waaw 12 tirs nga ne ñoom dañ doon défendre loolu mooy défendre. moom moo am 18 ak 4 cadres. 18 ak 12 mu différence bu bëri ah. mais moom na ma xaar léegi 13 yow wax ma ban occasion bu garaaw nga fi am bu waroon dugg te dugg. waaw xanaa match bi xoolal déglu ma wax la match bi maanaam def nañ analyse ba topp li instant wax noonu la demee yéen a gagné mais joué leen match bi très franchement man nag li ma gën a jaaxal mooy yéen da ngeen doon xas Allegri te toujours li muy def nii Allegri rek la may jox. toujours bi saison bi commencé ba léegi. yow mi ngi soog a football match boo xam ne défensivement. voilà moom benn match la seetaan moo tax muy nekk fii di wax. bu pertoon di ngeen kaas leer na. benn match non man moom je me ay Inter xam naa xamoon nañ duñu perte match nul mënoon na nekk waaye perte moom xam naa. yow man match nul kii koy dóor nga naan chaque année ma dóor taay ma doon jël sa téeméer ma doon dóor kii kan sama baax. neexoon na en tout cas match bi neexoon na moom match bu neex la woon. mais Thuram waa fan sa Inter gis naa ni dal ci kaw Thuram dañ koo dóor ba noppi muy ree di wax mais kii di wax rakkam lu tax ba dur ree man jaaxal quoi ñoom ñi ngi si dal ci kaw Thuram moom gis naa ko Thuram nañ ko jaay xamul dara jox leen ñu ko 10 millions moom lan la waxoon 10 millions leen ci mun de top 5 striker in the world la waxoon Thuram mais waxuma loolu jox leen ñu ko jox ñooñu ñu Thuram 10 millions leen ci mun nag de am yow it waaw non 10 millions suñu ko jaayee benn 10 millions waxtaan leen ñu jubóo rek bëgguma Thuram non Thuram pourtant dañuy yokkal rek de dañ koy kii rek naree jël effectif bi saa yi amee open nga di war ay Thuram bàyyi ko rek non dañ koy yokk rek pour am ba bu baax dañ koy yokk ci banc bi rek doo Openda bi mu duggee gaañ vitesse bi wop non moo def différence bi non mais Tudor yow yaa ngi xas Tudor mais moom moo gagné match bi de ak changement yi ñu def saa yi changement yu graaw la def David Openda Sommer moo tayle match bi déggal Sommer non Sommer nee naa benn bii la yàq mooy 4-3 bi yeneen 3 bii nag ana défenseur yi ana Bastoni best defender in the world xaw ma ana mu ay de moom best defender in the world la moom tay daa ay de tay daa taxaw de Bastoni Yildiz da ko keroog nelaw na moom bërki dem moom nelaw na non Di Marco tane na de Di Marco ci match bi tane na bi mu duggee nag saa yi Di Marco kii ban bi coup franc bi action coup franc bi laa wax de bal bi ñu jox ko muy ne foofu di benn bal bi Bastoni dafa obligé def foul foofu lañ encaissé troisième bi à cause de Di Marco xamul gàtt da ngaa yàgg bañ Di Marco moom nag
ñaari joueurs yooyu da leen a war a jaay ak Frattesi ñetti joueurs yooyu da leen a war a jaay. su yàggee ñu bëri de koo leen yi dese boobaa. non ba ñu ne am nañu ay joueurs ba pare di dañoo joué góor rek. non 13 oui man sa xol jarul muy tàng quoi yow xam nga ne Juve soo bu tasee moom ma dóor la yow. ñoom de c'est Sucic ni ñu am espoir c'est Sucic si ay boni bi nekk foofu di simuler lu muy daanu. non boni moo réew. Cop Miners sax démb def na match Cop Miners. hop. démb kay Kelly moo def match Kelly non Bremer bu dee défense moom chaque jour day def match kooku moom. kooku xaaral li ma waxaat ko li ma waxoon daaw li ma waxaat ko de meilleur défenseur au monde instant damay xaar. mais bul ko catu bul bàyyi sa yii bàyyi noppil bul ko catu yow kii nii déjà man maa ngi ragal kii bul ko répété de bàyyi sa yii yow 13 bul bàyyi sa yii yow Bremer déjà moom blessure bi ba léegi dajegul 100%. yow dina fi nekk nga naan Bremer. yow mais 100% nekkul 100% d'hygiène yi. gars yi Tudor mi ngi koy risqué nii ba léegi mais gars yi maa leen ziar nag El Hadji maa leen ziar instant maa leen ziar. 13. non t'inquiète pas maa leen ziar. non 13. nekk leen si jàmm. foo jëm. non. pour yow comprendre léegi yéen. jaajëfal ko gaari instant. kon yow lii moo la fi noonu quoi. sa équipe bi lan mooy problème bi waxal lan mooy problème bi 3 match 3 points tamit gain. équipe bi amul benn problème franchement parce que match yi boo ko xoolee ci biir day leer ne ay épisode ñoo changé physionomie match bi quoi déjà contre Udinese match la boo xam ne bañ commencé jouer nañ ko dugal bii et tout ni deetuwaay Dumfries may penalty foofu la match bi changé contre Juventus tamit gis nañ nu mu demee jarul wax ju bari comme ni ko kii bu waxee rek pour man ils ont fait un bon match mais après dañoo xaw a ñàkk sens ci côté yu bari mais c'est le foot bi moom li gën a ëpp solo mooy victoire 3 points et finalement 3 matchs 3 points lañ amagul mais saison bi day soog a commencé man tiituma de man je pense que ni voilà suba dinañ bounce back mercredi boobu contre Ajax déjà mooy loolu daal gis naa fay Akanji xam nga gis naa fi ay joueurs yoo xam ne ñooy ngi dugg si Akanji waxoon naa leen di bokkut ak Pavard gis nga match bi mu joué barki démb match niveau donc vraiment nañ changé Sommer rek Sommer moom bu ñu ko changé wul moom. yow Sommer yow moo la si génne nga bëgg a changé Sommer yow Sommer daaw ñaata la si génne. loolu signifié wul dara Sommer déjà dafa nekk góol boo non signifié wul dara match boobu daal nga mën a lim daal yaa ngi naa def erreur yi mel nii de maanaam Sommer pas la quoi soit mu changé équipe soit mu retraité looloo gën ci moom waaw. Sommer retraité gul de Sommer. Martinez moo war a góolu contre Ajax amul sax ma leen tëjoo. Martinez kay yow yab nga tool ya laajal Abdou Aziz Sommer Abdou Aziz moom xam na Sommer bu baax. fan ci Barça lan la ci commentaire. mis à part Barcelone moom Inter mënul keneen. non Sommer l'année dernière là si demi-finale bi daf ma dégoûté yeneen. waaye luñ dóor mu ne baaxul mais Sommer nag ça a toujours été un grand gardien c'est juste que mais Sommer c'est un grand gardien de. mais fàttaliku Euro 2000 lan. si boppam ñoom seen joueur bu yàqu ñu xas ko ñoom noonu lañ mel ñoom moom seen joueur yi moom duñ leen waxal lu baax ñoom moom joueur bu fa yàqu. si wala ñu ne équipe bi xamul dara ñoom ak ñoo gaaw si critiquer seen équipe ñoom noonu lañ mel. ñoom moom. non mais Sommer baax na de parce que man maa ngi fàttaliku Euro 2000 lan la Euro 2016 xaw ma 2020. mais Sommer waaw bi ñu génnee France. waaw Sommer euro nga ni euro la def après bi mu demee Bayern aussi il n'a pas été ridicule Sommer baax na de c'est juste que dafa nekk gardien boo xamante ne bii amul besoin yeneen gardien yi quoi. mais léegi daa màgget nag. waaw si gardien du màggat bàyyi leen ñëwee. waaw gardien parce que àndaanu lu muy gën di màgg di gën di am expérience di gën di ay. ça dépend àndaanu bi moo ko dàkkoon na góolu fuuf te mi ngi noonu moom amee 32 ans la bàyyi góolu.
danaan taxaw di xool bal yi dugg Inter moom musul manqué gardien ci histoire. boo xooloon Neuer mi ngi góolu ba léegi 40 ans mi ngi góolu ba léegi Buffon dem na ba 40 ans. mais xoolal kii gardien Égypte bi aussi gardien Égypte bi bàyyi kañ sax c'était dans 2018 la bàyyi xaw ma moom demoon na ba 45 ans. voilà donc gardien âge nekku ci dara au contraire. non 13 comprendre nañ la quoi defet bee métti waaye garaawul am problème déwén dinaa dooraat dégg nga. dara saison bi day jeex ngeen féete ma ginnaaw donc. déedéet moom du ma la féete ginnaaw ren. dégg nga instant na tey. c'est enregistré. non moom booy ren saison bi jeex. bokkul de man daaw man teel naa wax ne Juve melul ne Inter mooy jël championnat bi man loolu laa waxoon Juve moom na jël 4e rek waaye ren de su ma jëlul première 2 lu ma wax ci bul ko gëm ren. moo ma xaw a jaaxal. moo ma xaw a jaaxal waaye ren moom su ma jëlul première jël 2e maa ko wax. teel ngaa wax de. waaw ba ay ca nañ dem. koo xam de man sama équipe su ma baaxee dama ko xam su baaxul dama ko xam daaw néew naa 4e place baax na 4e lañ mujj jël waaye ren du daaw de waaw yow nañ dem. Napoli Fiorentina Napoli Højlund Højlund dugal na De Bruyne dugal na mooy loolu Napoli moom ñoom tamit gars yi ñi ngi tegal ay victoire rek di dem rek nañ dem 9 points ñoom it ren ñoom ñaar la Juve ak Napoli mais man comprendre ma c'est ñoom dañuy fubal ba léegi comprendre ma ko quoi Conte moom mooy jalu ngay ree yow 3 points nga am looy ree yow yaa ngi sa ndaare ya doo lijjanti bañ a wàcc yow looy ree continuer yaa ngi doon lu am solo man kii Conte li muy football man ba lay comprendre ma ko parce que Conte moom benn attaquant lay football 5 militaires xaw ma te 5 militaires yëpp ñoo bokk fi ñuy football yaa ngi dégg ñoom ñëpp si digg bi la ñuy football saa yu McTominay da mu si teg si el bi pour mën a am kii de McTominay da koy teg si el bi moom du toog si el bi moom day si digg bi lay football mooy loolu. Spinazzola Politano moom daanaka bu latéral la doo comprendre moom kay su dee loolu kay na teg 3 défenseurs waaye yow bëgg a forcer loo xam ne mënul nekk kay saa waay yow xam nga ne Anguissa foofu mu football Lobotka foofu mu football De Bruyne foofu mu football McTominay foofu mu football mais tegal classement bu kii saa yi McTominay di mu doon football daaw footballatu ko parce que saa waay da koo sacrifier pour mën a kii De Bruyne te De Bruyne daanaka defagu fi lu tax nga war a sacrifier McTominay de pour man saa yi Conte moom mooy loolu moom su benn saison lay def bu baax après mu commencé ruube mooy loolu pour l'instant moom ñi ngi gagné de waaye Napoli bi moom ñoom dañoo gën je pense que comme que ñoom daaw ñoo ko jëloon moom confiance rek dañuy demee de waaye Napoli bii ma gis tiitaluma trop de mooy loolu 13 yow loo gis. non déjà man seen match seetaanuma ko mais li nga wax nii man partagé naa sa avis de parce que man comme ni nga ko yàgg waxee rek à part Juventus Conte mosul dem équipe deuxième saison mu ñëw confirmé quoi gagné waat même Inter sax booy xool mooy loolu benn année la gagné championnat bi donc côté boobu rek laa koy xoolee pour man dawal fa waxoon rek lay demee parce que déjà jël na ay joueurs yi. déggatuñ la de. mooy loolu daa mel ni daa am problème est-ce que du connexion. mooy loolu daa mel ni daa am problème est-ce que du connexion. Abdou Aziz yow noo gisee Napoli saa yi moom mooy loolu. yaay ñàkk suivre championnat bu neex. championnat bu neex la de. mu nekk championnat bu neex a ngi noonu c'est juste technique c'est passe. loolu Napoli daal moom instant nii bu daaw blessé saison bi du si yëpp te ren ñëwaat na te moom su joué moom défenseur bu mag la quoi donc ñooy favori yi moom wax dëgg fa yàlla parce que Inter dañoo ñàkk seen entraîneur et cetera Milan moom équipe bu ndaw la mooy loolu ak kan moo fi nekkati ay Roma ay Juve Napoli daal pour man ñoo koy xëccoo loolu laa gis quoi
akat les résultats yi Roma Torino Roma dañ ko dóor 1-0. Roma amuñu jom. waaw Simeone moo dugal bii bu rëy Roma moom mooy loolu Roma daaw Gasperini lañ indi entraîneur Atalanta bi te daaw ñoom def nañ saison bu baax ak Ranieri waaye Ranieri comme mag la te moom daa retraité wul sax daa ñëwoon pour dimbali leen mooy 5 mu jël 4e place bi sax waaye après moom da lay bàyyi quoi moo tax mooy loolu pour l'instant moom doxaguñ keroog gagné woon nañ waaye mooy loolu football guñ fi du leer. Milan moom temps yi dañoo bëri wax ñoom it saa yi ba 1-0 lañ fi door Bologna Modric dugal ñu bëgg a commencé bëri wax naan non ren suñ saison bi ay Estupiñán lañ indi xama ay Rabiot ay Loftus-Cheek et cetera waaye Milan tamit. Milan mooy Arsenal kii rek. yow nag yaa xam Milan rek. Milan mooy United. United non Milan moo xamante ne United nag. non waaw Milan esmi moo ko tane. supporter yu bëri wax moo kii wayem. moom ak Marseille ak Arsenal ñoom ay old school lañ yor ay supporter yu xobe. waaw mais du gagné. affaire bi ñu ne la non mais Ligue des Champions 7 fois. waaw dañuy kaas ba nga ne tey lañuy bàyyi. ñu ñëwaat mais musul nekk ñoom. non mooy loolu. mais dara essayé moom Rabiot moom démb def na grand match moom Allegri moom fu mu dem yóbbaale Allegri rek a bëgg Rabiot taay lu nekkee Juve Rabiot moom day football 90 minutes moom gisoo Rabiot mi ngi dem Marseille yi di xuloo gars yi daaxu ko mu ñëw saa jël ko ci saa si. Allegri moom man moom bëgguma ko comme entraîneur parce que man moom li mu def Juve tax ma jéppi ko quoi waaye moom soo ko joxee ay joueurs moom dina def dara quoi mooy loolu mais Modric daal démb jot na homme de match dugal bii bu rëy. ñoom tamit dañuy jaay chaque année dañuy jaay rek luñ jot loolu mooy problème équipe bu ndaw la amuñu xaalis waaye nag mooy loolu. Italie googu ak kan Lazio Sassuolo door na ko 1-0 waaw Boulaye Dia deuxième mi-temps la dugg comme d'habitude saa yi taay moom ñàkk na place am Castellanos mooy football chaque jour si kawam 3 matchs départ agul benn match mooy loolu. ak kii Atalanta door na 4-1 maa ngi soog a gis Juric entraîneur Atalanta bi mooy entraîneur boo xam ne fu ñu dañuy dàq ko day changer équipe rek ñu koy dàq rek waaye pour l'instant ma xool dem moom football nañ moom waaye Lecce moom daanaka moom ñoom tamit ñëpp score lañ koy dóor mais pour l'instant daal amoon na ñaari match nul dem ba soog a am victoire man ne néew naa ne du fi yàgg ndax moom fu mu dem du fa yàgg waaye dañ xool rek ba xam lu muy def Atalanta moom daaw moom 3e la jël te sonal nañu si kaw sax mooy 5 mu dernière journée yi la commencé wàcc mi ngi noonu daal su defee kii moo ngi noonu ak kan bon Allemagne moom jarul ñu fay yàgg ndax Allemagne du championnat. yéen a ngi may dégg ñu ngi lay dégg kay Allemagne am na ko doon laaj sànq nan la Allemagne. non Allemagne du championnat Allemagne waaye yow Allemagne équipe boo xam Bayern moo xam ne chaque match 5 lay door ak ay 6. Asmalik moo la doon bind loolu. dégguma. Asmalik moo la doon laaj Bayern quoi pour nga wax ci Bayern. moom fan su Bayern la moo tax fan su Bayern. mais Bayern nañ ko war a suivre parce que y a Nicolas Jackson maintenant donc. Bayern moom suivre ko Ligue des Champions rek. dinaa leen seetaan man. boo bëggee gis ay score ay 5 6. Bayern dernier 15 minutes yi laa la seetaan xam nga boo mënee play nga mën ki sa adversaire nga war a dugal nga tebal foofu di foofu Bayern loolu la ñuy def ak seen adversaire Bayern ne match bi xoolal bu nekk ñu dugal day gis Olise te bal bi duutante jox kii Mitch def même chose Jackson def même chose nga ni ñii moom saa waaye Bayern dem 29 minutes la am 4-0 29 minutes am na 4-0 loolu championnat la bàyyi ma waay su ma naa rey Chelsea rek loolu ma ci métti. waaye rey sëy gëm naa Jackson dugal sax. waaw Jackson xaw ma dugal quoi ñu. naa dugal de. dégg nga waa ñu ngi yaa ngi leer mais gisatuñ image yi de. waaw live pause la xamuma lu tax. waaw war na. non loolu. waa Bayern daal moo dóor kii Hamburg 5-0 comme ni mu koy faral di defee rek keroog 6-0 la dooroon Leipzig te Leipzig ci équipe yu mag yi la bokk donc mooy loolu doy na waar. Leverkusen moo dóor Frankfurt 3-1 Grimaldo dugal ñaari coup franc Grimaldo
quel joueur Grimaldo moom lu tax su demee Espagne duñ ko teg Cucurella moo leen gënal Grimaldo xëy na xam Grimaldo moom du défendre tamit waaye nag grand joueur la quoi. Francfort tamit équipe bu mag la waaye Francfort mooy loolu Francfort ñoom tamit ñoom ay businessman lañ ñoom dañuy jënd joueur defar ko ba mu nice jaay ay millions encaissé jëndaat ay boy seen boy bi moom temps yi tàng na jër Can Uzun seen Turquie tamit am nañ équipe de Turquie entre Arda Güler ak ay Can Uzun ak boy yooyu ay Çalhanoğlu. Turquie Barça kii doo dégg nga Barça Espagne set na ko door. waaw mais Espagne tamit Espagne nga wax de Espagne. mais Espagne lu mu dëgër na waru la fekk sa dëkk di la door set quoi. mais Turquie ay boy lañ am ay boy yu am tala ay Yildiz ay Uzun ay Arda Güler ñooñu lay am mais amuñu ay défenseur donc c'est normal Espagne moo ko mën waaye Turquie may ko quelques années rek. waaw. ah. yéen a ngi may dégg wala. ñu ngi lay dégg wala ñu ngi lay dégg. frère bi nee na Turquie am na ay joueurs mais amul équipe. non dafa amul ay défenseur loolu mooy problème bi défenseur yu ay lañ amul Demiral kese fa nekk di xaw a tane te Demiral xamul dara loolu tax Juve dàq ko su fekkee Demiral mooy sa meilleur défenseur moo am nga problème loolu mooy problème bi. waaye en tout cas am nañ liggéey bu bëri bu ñu war a def de. kaw gi moom diis na moom entre booy yi nekk Benfica Artur Koglu nu mu tudd Artur Koglu la tudd waaw. Yildiz Fenerbahçe léegi dem na Fenerbahçe. Yildiz ak ay ñoom Uzun ak Arda Güler waaye kaw gi am dara la lu leer laa la wax waaw mooy loolu. ak kan Dortmund gagné na Dortmund moom ren moom am nañ jom moom ren moom équipe bu CJ bi ren moom am nañ jom moom ren moom nekk foowuñu ñu tasee kuñ moom dañ koy defal bagage. Juve ni taseel de attention. non Juve Dortmund match la moom waaye Juve moom su tasee équipe bu mag day fubal moom Juve xanaa équipe yu ndaw yi ñoo koy sonal parfois waaye su tasee équipe bu mag moom day fubal waaye Allemagne daal moom man bëgguma fi yàgg fii ak Bayern naa amul compétition moom mooy loolu Bayern génn 3 match premier match ñu door Leipzig 6-0 deuxième match ñu door Augsbourg 3-2 troisième match ñu door Hambourg. championnat pour dire 14 bi ci 3 match 14 bi. noonu la chaque année noonu la. non mais daaw amoon nañ compétition daaw Leverkusen mi ngi fi yoon Bayern dernière journée yi la gagné championnat bi daaw jéeg Leverkusen jël na championnat bi daawaati jéeg Dortmund moo ko waroon jël dernier match ñu war a gagné di match nul seen kër Bayern far jël ko Musiala moo dugal 90e minute ñu jël championnat bi mais daaw année yi passé tane woon na quoi waaye ren moom dañoo delluwaat temps Robben Ribéry rek Bayern mars lay jël championnat bi mars toog di xool gars yi. woon na quoi tane année yi passé mooy loolu waaye essai moom da ngay reeba tas kan Leipzig door na 1-0 bon loolu la Stuttgart Freiburg match bu intéressant loolu Stuttgart moom seen meilleur joueur ak Leverkusen ñoo war a góorgóorlu en fait jéem a teg tànk championnat bi tant que mënoo maîtriser championnat mënoo koo jël Ligue des champions c'est pas possible. waaw Dortmund moom mën naa sonal Bayern ren Dortmund moom gis naa ne moom waaw daaw problème entraîneur lañ am te ren am nañ entraîneur bu baax waaye Kovac waaye daaw moom Leverkusen moo équipe la woon Leverkusen ñëpp la jaay ñëpp dem Wirtz dem na Frimpong dem na Tadic dem na ñëpp a dem donc moo loolu on verra daal ak kan France moom France tamit ngeen loolu tamit mooy loolu PSG comme d'habitude rek waaw PSG comme d'habitude moo nekk ci kaw PSG moom 12 points Lille am 10 points bon France moom ñëpp xam nañ ni muy mujjee quoi te France nag championnat bu am potentiel la nag waaye mooy loolu. donc dem nañ match bu neex Rennes ak Lyon. waaw Rennes ak Lyon seen match bu neex waaw Marseille door na 4-0 Marseille lañ amoon yaakaar mu xaw a sonal PSG waaye Marseille mooy loolu ñoom amuñ jom ñoom it démb Lorient lañ doon gérer moo tax Lorient moom tànguñu moo tax ñuy bandi loolu di door 4 te Lorient li leen a dul sax sana di ñu sonal ci message yi naan non xool leen sama équipe ma ne ko saa waay. waaw waxoon na la ko de sana waxoon na ne match bi moom dama koy dóor Lorient waaye
door Lorient loolu du ndam saa waay Lorient waaye Lorient 16e sur 18 loolu du équipe mi ngi noonu daal. da wax si Habib Beye suñ coach performance yi muy def. Habib Beye waaw yow ñëwul si Habib Beye man kay si waa Metz laa waroon wax waa Metz yabaate nañ non. demal ci Metz ba pare. non Metz déjà man Habib Diallo xaw ma lan lay def Metz wax dëgg fa yàlla ndax Habib Diallo primo Metz ñoom seen philosophie mooy développer jeunes yi ñoom dañuy jëlee joueurs Afrique yu si yëpp Afrique la ñuy jógee ak partout dans l'Europe di développer Habib Diallo moom mag la mi ngi yoon si naari di fay ko xaalis bu bëri xaw ma lu muy jógee si naari di ñëw Metz primo parce que moom day xëccoog yeneen booy attaquants yi sénégalais yi nekk foofu ay ñoom Sané ay ñoom Sabali et cetera ba noppi moom di xëccoo ay penalty yi di la teg xam nga loolu amul sens quoi li muy def amul sens mënoon na dellu Strasbourg wala mu toog si naari rek wax dëgg fa yàlla te moom keroog ñi ngi doon naan Sénégal dafa soxla attaquant bu mel noonu moom am na caractéristique yooyu quoi waaye pour man moom fii du place am dafa waroon toog Arabie Saoudite lekk xaalisam di dugal ay biyam foofu laa ko gënoon gis quoi waaw Cheikh Tidiane Sabaly mi tamit mi ngi toog ba léegi mooy loolu moom xaw ma lan mooy problème bi moom it xam naa problème bi mu amoon ak waa dirigeance moo tax saa yi tamit 15 minutes la fa. il faut gars yi pénis ko tamit. waaw mais saa waay tamit soit da ngay fubal soit doo fubal looy bàyyi jour di ko dugal ay 15 minutes yu mujj soo fekkee da nga koy punir kay bul ko teg. en fait Metz amul équipe bu war a tax muy bandi lu nii di naan day punir ay joueurs su fekkee da ngay puniral waaye yow doo bàyyi ba match bi coow ngay dugal ay Sabaly non déedéet kon kay yow li ngay wax gëmoo ko Metz daal amoon naa yaakaar si ñoom pour ñu toog Ligue 1 waaye soo moytul wàccaat bu gaaw lañ nar a def loolu daal mooy loolu. yow Metz moom xam nga ne chaque année noonu ñoom va-et-vient la ñuy def dañuy yéeg yëngal ba ñëpp ne dañuy yéeg si kaw wàccaat wàcc yëngal si suuf yéegaat noonu lañ ko jàppoo mais comme li nga wax si Habib Diallo pour man mënoon na dem Strasbourg quoi pour dara sax xool si booy yi bàyyi booy yi mën a jouer tamit développer mais pas nga ñëw tamit di xëccoog booy yi mais bon reste à suivre ndax dina def saison bu baax parce que saison moom day soog commencé am nañ temps bu bëri peut-être dina fi def dara pour daal dina indil expérience sama xalaat. mais dara 13 ana 13 mi ngi si appel bi. maa ngi ci waaw. 13 frère Mbappé bi dugal na démb de. kan Mbappé. bi moo doon première bi am xaw ma. waaw première bi am. moom de moom situation am daa xaw a metti quoi ci côté parce que nga nekk pro détoyer sa frère nekk le joueur le plus fort au monde loolu moom déjà pression donc loolu rek pour mu. tey nangu na loolu. tey nangu nga ne Mbappé il est le plus fort au monde. non il fait partie laa bëgg a wax waaw. il fait partie pour man du moom pour man Yamal la loolu duma ko sànni. actuellement Lamine Yamal kay muy Yamal ku nekk ce soit boo taxoon bëgg moo ñëwee fii affaire dañ ciy fanaan. non xam nga ne Lamine Yamal mooy meilleur joueur du monde bien vrai que du def carrière bu yàgg. du nangu de man naa gis candidat naa gis koo xam ne technique tactique passe lépp may choisir candidat da ko teg ci kawam waxi dof en tout cas état Mbappé moom laa doon wax quoi maanaam grand frère am bokk na ci joueurs yi gën a ràññee ci àdduna bi war nañuy wax naan il est le plus fort au monde donc loolu rek déjà pression la pour moom gis nañ ni voilà depuis boobu jóge na PSG demoon fi beneen équipe France xamatoo ban équipe la mu xawoon disparaître ci radar yi donc finalement mi ngi ci équipe Giroud bi Lille bon na ne ci carrière am rek xëy na moom saa bu la ci genn la na nekk ci boppam quoi xalaat la xam ni voilà image boppam la yor bañ a xalaat sant bi Mbappé parce que bu ko defee rek maay bi day diis ak moom daal benn instant. dara PSG moom patal na kii lance ñaari bii yu gaaw waaye PSG comme koy entraîné suy football non c'est xam nga Bayern moom ñoom dañoo soxor ñoom duñ la dóor ndànk waaye PSG benn la lay dugal moom di foog yow ba match bi jeex mu dóor la benn 2-0 bu simple moom du la dóor score day foog yow non
mooy loolu ak kan bon championnat yi jeex na ak si Sadio Mané buñ fàtte wax si ñaanco bi Sadio Mané homme du match instant saa yi gars yi commencé woon naan Sadio daa war a bàyyi ak kenn xamul. Sadio man moom kon li ma waxoon rek laa waxaat Sadio Mané légende la dañ ko war a respecté même si moom mooy xool daal saa yu ko neexee su bëggee bàyyi mu bàyyi su bëggul tamit ñu kii ko grand bi la daal man li may wax grand bi defal nga ñu lépp man tey jii bis bu wàccoon suñu kër ne bu kenn añ koñ bi kenn du añ waaw parce que moom il a tout fait pour moom moo ñu libéré moom moo ñu dimbali si lépp jëlal ñu coupe bi ñu doon yaaga réewe kon kooku amuñu fayam c'est am fi mu jógee moo sori ba fi mu egg man li may ñaan Sénégalais rek mooy su nekkee mën nañ ko sargal dernier match yi di ñëw octobre bi gars yi 10 minutes yi su desee na gars yi 10 minutes su jotee na gars yi fu jóg sargal ko quoi yëngal ko waaw wan ko ne ñun def nañ la suñu xol léegi nag moom mooy am xel moom mooy bëgg rek dañ koy ñaan di ko dagaan rek 75e minute rek nañuy xaar dañ ko way ñaan nag mais su ko bëggul tamit garaawul de na yooyu 90 non ñaan la rek garaaw bi moom nee naa ko moom su ñëwoon sama koñ sa ne bu kenn añ kenn du añ ñun ñëppay jël añ yi këpp ndax lim ñu defal waaye nag dañ koy dagaan di ko ñaan 75e minute su jotee na ko yombal Pape Thiaw na ko waaw frère na xale yi ñëw mais avant ça nag waa 12e gaynde ak kii match bi di ñëw gars war nañ ko kii quoi sargal wan ko ne fiñ ko def quoi que critique yi du dara parce que sport moo demee noonu moo égoïste gars yi mën nga def lépp benn jour jot ñu fàtte lépp loo mës a def so gars yi daal Sénégalais yi suñ mënee def loolu dina nekk affaire bu garaaw defal ko surprise comme club am ni mu koy defee même su nekkee sa ay tableau la ñuy jël bind si merci Sadio Mané gars yi bind ko si 10e minute si jotee ñëpp yëkkati ko applaudir ko sargal ko quoi parce que il mérite même des statuts parce que grand bi moom macha allah il a tout fait pour nous. waaw mooy noonu bon football bi moom maa ngi ko yamale foofu am nañ yeneen affaire yi ñu war a wax surtout yi jëm si wàllu MMA bon MMA moom 13 moom ma ko gën a xam quoi 13 suivre nga combat kii Moustapha Diakhaté bi. waaw combat Moustapha Diakhaté moom mi ngi noonu defe naa ne Moustapha defoon na si li ci war de parce que avant combat bi annoncé woon na ko doon xeex pour belt bi donc voilà mi ngi noonu quoi fexe na ba ñëpp jot ci Sénégalais yi tamit ñëw en masse pour seetaan si ko xam nga soutenir ko encouragé ko mu doon lu rafet na parce que Moustapha Diakhaté moom boo xool moom nationalité belge la mais foo ko mënti gis rek Sénégal lay wax Sénégal lay représenté xam nga wax na ko sax ci face à face bi contre Congolais bi dana ko man je suis sénégalais Sénégal lay représenté bu ma jaxaseeg belge yi mu doon ay mbir yoo xamante ni si voilà sénégalais bañ ko gisee rafetlu nañ ko mu ñëw ci combat la boo xamante ni si voilà pour belt bi la woon combat bi donc yombutoon ci côté am parce que boo xool moom je pense que ni ci carrière am il a 5 combats professionnels teel a xeex pour ceinture bi par rapport ak adversaire am boo xool tout na fee am 11 combats su ma juumul donc mi ngi noonu moom it boo xool musul xeex 5 rounds maanaam moom benn round sax ci la daan ñëw daal lay terminer jàll ci leneen benn round képp kese donc imagine toi nga ñëw ci sa fight day war a combattre contre voilà champion en titre def 5 rounds 30 minutes loolu maanaam mbir la boo xamante ni si yombul quoi parce que ñëpp xam nañ ni maanaam sport de combat dafa metti lu mu laajte dafa bari donc dañuy wax ni daal match bi jeexee na en égalité kenn gañewul ci ñoom ñaar indi na coow lu bari mais combat moom su ma si doon analyser dama naan combat la boo xamante ni si nu ko commencé bu ko continuer woon def naa ne moo doon gagné mais malheureusement dama yaakaar ne premier round ni énergie am fa la xaw a jeexee quoi benn instant parce que foofu dafa joxe lépp da ngay gis ni léppam la joxe mais finalement voilà demeewul comme ni nga ko bëggee woon mujj bi tamit mu tenir xam nga def li ko war ba combat bi jeexee malheureusement gañewul mais tamit dañu koy féliciter xam ni voilà na gën a liggéeyaat rek parce que li ko manqué woon pour mu jël titre bi daanaka bariwutoon donc combat moom demee na nii daal mais na ci gën a nekk rek
xam ni moom ak gars yi moom du combat quoi man moom gëm naa ni kii moom niveau UFC la quoi très franchement pour man Ares bi dafa tuuti ci moom. soo ko mu dem one championship. non one championship sax ba tey niveau bi des na UFC la war a dem UFC mooy main combat fight MMA UFC mooy main bi même rëgg-rëgg sax foofu mu nekk sax ba tey des na quoi. donc kii place am foofu la parce que imagine toi 5 combats nga am ko bii mooy 5e combat am kooku moom musul def 25 minutes mu ñëw def ko nii sans problème. xaw na ci sonn sax c'est tout à fait normal mais loolu maanaam boo fa tegaatoon keneen du ko def de mbir yi nekk Sénégal sax bu néewoon place am moom lu mu def du ko def pour te dire donc champion la quoi boo ko xoolee xam ne rek moom champion la te lépp loo xam ne sport bi ni ñu koy laajte rek mi ngi ci moom donc personnage la boo xamante ni si voilà dafa parfait pour li muy nekk métier bu mu nekk nii mi MMA na jéem a dem UFC quoi na jéem a combattre ak gars une autre fois jéem a jël belt bi après nag mu xool ak entourage ni muy def ba dem UFC parce que foofu am na fa place quoi. kii nag Mohamed Tafsir Ba nag gisoo ko moom tamit mu jéem a dugg foofu ndax moom tamit gën kii la moom bon 4 combats la am MMA mais am na 3 victoires te moom tamit gis naa ne moom am na talent bi quoi yow loo gis ci moom. waaw Tafsir waxoon naa ko ba muy combattre si événement Eric Favori man newoon naa ne booy bi yow boo ko xoolee xam ni il a du talent quoi booy maanaam UFC la war a dem moom tamit parce que voilà foofu mooy main bi quoi boobay number 1 ci àdduna bi yëpp donc am na loo xam ne moom boo ci aayee rek bu la ci yàlla dimbalee rek pour man da nga see war a profiter quoi bañ a nekk fii di benn instant n'est-ce pas parce que Tafsir moom gis nañ ko combattant la quoi ragalul dafa ñëwee te aussi xale bu ndaw la te mi ngi Sénégal donc na dem représenter Sénégal xam nga comme ni ko Russie defee rek xam nga Russie yi moom dañoo ñëw rek daal di invade MMA bi quoi léegi koo wax ñun la Russia wrestling Russia léegi pourquoi pas wrestling sénégalais tamit gars yi jot si comme ni ñu jotee ci bi Russia am parce que tamit wrestling ñun Sénégal xam nañ ne ñun ñëpp a mën a wrestling képp koo ñëw làmb toog moom rek boo ñëwee làmb ak n'importe quel sénégalais da ciy génn donc dafa doon loo xamante ne si aussi war nañ kaa gën a expand ba nga xam ne ñëpp dinañ si jot monde entier Tafsir Ba xam nga Moustapha Diakhaté bi rëgg-rëgg aussi su ma sañoon fa lay dem moom tamit ñoom 3 pour man pare nañu pour dem UFC quoi très franchement après nag aussi gis naa Arafa sax benn bi su ma ni moom rêve am dëgg moom mu combattre en MMA man gëm naa ne day yàggal ma ci lay mujj quoi xam naa ne tamit semaine bi gars yi jël moom lay jël step by step daka rek muy gën a évoluer après defe naa ne moom it mën na faa mujjee quoi Petit Lo tamit gis naa ne moom aussi tamit war na kaa mën a nekk quoi gabarit bi et tout mi ngi fa quoi moom it champion la quoi 5 yi mën a limal daal gëm naa ne am nañ ci carrière Caatu Yoff moom moo ci top kooku moom dem moo ci baax kooku soxor kooku gis naa ko muy combattre Japon mais warul sax nekk côté yooyu yëpp moom UFC direct la war a dem kooku maanaam UFC nag di ko fa yomb na yow mi nga bëgg a dugal ñëpp UFC booy mais booy suñ dëggalee seen bopp mën nañ fa dugg non parce que affaire bi c'est pas compliqué yow maanaam da ngay ñëw rek xam nga am na fooy jaar daana waaj bi nga gis ni yow mën naa am ci yow xaalis da lay jël loolu rek la c'est pas compliqué mais foofu la gars yi daa ko combattre nekk foofu maanaam beneen monde la mais Caatu Yoff moom kooku moom moo ci number 1 kooku moom bu demoon moom gëm naa ne rajaxe lépp kooku moom soxor na jiwe na mën na xeex loxo yi jot na bindu bi baax lépp ma baax kooku moom 10 sur 10 ngay wax vraiment bu demoon gis naa ne moom dafay def dara quoi moo tax fàttewuma ko sax limal naa la 5 ba pare soog a ñëw ci moom c'est que moom gisuma ko muy dem ci Eric Favori ak yooyu peut-être Japon bi dina ci am visibilité moom moo xam lu tax mu jël yoon boobu mais pour man UFC bi am na fa place pour man. instant yow loo gis ci. waaw man si Moustapha laay commencé muy gaañ boo xam bu ñu war a support ñun ñëpp parce que champion la ba pare référent d'identité sénégalaise quoi moom foo ko fekk sénégalais lay wane lay dund si accoutrement am si waxam si comportement am et tout et que nëbbatuwul quoi kon ku ñu war a jàppale la ba pare nag woote na sénégalais yi jàppale nañ ko soo xoolee lu tax muy am combat lu bëri parce que seen combat yi man li ma seetlu mooy dañuy xool laaj ki ëpp supporté ak ki nga xam ne tamit moo ëpp coow si réseaux sociaux yi loolu da siy joué su ma juumul maanaam seen page yi et tout da siy joué te moom soo xoolee fi mu nekk foofu
Ares saa ñu ko dugalee rek da ngay gis commentaire day fees dell Sénégalais dañuy dem commentaire comme d'hab mais su nekkee dañoo dugal keneen da ngay gis ay 12 personnes ñooy commenter ay 10 personnes which is very good pour moom ba pare dem maa ngi gis gars yi ñu ngi koy support si page am parce que page am mu loon doole mais bii nii gis na page bi am na doole tout soo xoolee influence Sénégal yëpp dem nañ ay ñoom Boucher Ketchup ñoom Fadam Ada Fass gars yëpp ñu ngi foon ba pare waa Belgique tamit ñëpp ñëwal ko waa France ñëwal ko bi may seetaan combat bi woy Sénégalais kese ngay dégg si stade bi mu nekkoon lu nice. Baros nga xam ne moom il est le meilleur actuellement nga gis ne comme ni ko kii waxee rek 13 moom dafa bëggoon ñëw rek jeexal combat bi vite fait tu vois ci premier round bi loolu li mu am yëpp da ko joxe ci premier round bi après reste nag je vais pas dire il était fatigué mbat doon nañ sentir benn fatigue si moom mais nag il a bien combattu parce que xeexe ki nga xam ne musul am défaite ñëpp premier round leen gagné ba pare am na plus de 11 combats kooku noonu pour nga ñëw nangu ceinture si moom du yomb mais def na l'essentiel en tout cas on lui conseille juste de revenir plus fort et que le reste sera meilleur quoi pour man beneen côté mooy Sénégalais man si laaj awma fit nag quoi mais ñoom ñoo choisir combat kon je me dis que am nañ fit waaye ku si mel ni Ada Fass Petit Lo Thiatou Yarakh Thiatou Yoff ñooñu dañoo pare quoi ñooñu man jaaxaan naan suñ duggee si MMA bi mën nañ am dara gis nga combat Ada Fass yi mujjee day xeex bëre match bi jeex kon ñooñu pour man war nañ gën a préparer parce que dama ne lamb ji avenir bi mais avenir bi mi ngi si foofu quoi si MMA bi suñ si góorgóorloo mën nañ si am dara ak Sénégalais si pot nga xam ne sport buñ dugg rek bëri bi day bëri xam ñun dañoo bëri wax dina bëri gars nañ leen bëgg di tëggal sa dinañ si gañ mani comme Reug so loolu daal laa si gis nañ si góorgóorlu foogoo si war nañ si mën a am dara quoi ñoom ñëpp xaaj bi quoi. waaw mi ngoog amoon na beneen kii combat boxe bu graw entre Terence Crawford ak Canelo Alvarez si kii 13 yow seetaan nga ko siiwul nga ko. non man kay xam naa ne may ñëw nii rek daal di wàññi sa kii quoi sa volume bi parce que man ba tey seetaanaguma ko te bëgguma kenn yaakal ma ko nag. man seetaan naa. xaaral ko ma wàññi volume bi moom wàññee ko ci suuf a suuf parce que man seetaanaguma ko bëgguma ko spoil sama combat. mais Terence Crawford woo est-ce que gars yi Terence Crawford il faut ñu commencer di ko tudd si les meilleurs de tous les temps 42 combats 42 victoires 31 victoires de KO te moom maanaam maanaam classe bi mu bokk dafa yéeg ñaari classe pour xeex ak Canelo ay dégg te Canelo mën nga ne il est un des plus forts de tous les temps ndax gars yi dañuy naan pound for pound mooy le meilleur de tous les temps quoi wala le meilleur au monde daal actuellement ñëpp si d'accord nañ ci de Terence Crawford avant combat bi newoon na Canelo mënumaa gagner parce que dafa yéex te après gis nañ loolu parce que saa waay melu ko dara il a dominé victoire unanimous victory Terence Crawford ci koo xam ne boobu moo nekkoon première fois muy boxe ak koo xamante ne ci classe boobu la nekk donc il est extraordinaire gars yi ñuy commencé naan saa il est le meilleur de tous les temps dem ba tey maa ngi koy dégg et cetera meilleur de tous les temps moom boxe c'est pas facile nga wax kan mooy meilleur de tous les temps parce que ñu si bëri dañuy dem si poids lourd yi mel ne ay ñoom Mohamed Ali ay ñoom Mike Tyson et cetera parce que ñoom ñoo gën a kii quoi xam nga ñoo gën a siiw en plus ñoo gën a metti ay combat mais poids léger yi tamit gars il faut ñu commencer ay Floyd Mayweather ak Terence Crawford et ça moom foo tudd Floyd Mayweather moom foog nga tudd Terence Crawford ndax Floyd Mayweather défensivement la fexe ba am carrière am yëpp da koo défendre moo tax amul défaite waaye Terence Crawford il est différent moom moo ko gën a offensif te moom day gagner donc te li mu def nii c'est extraordinaire Canelo Alvarez yow nga yegg ñaari classe pour dem si classe am gagné ko unanimous loolu moom kenn xaaru ko woon moo wax dëgg fa yàlla ndax mi ngi koy wax naan Canelo mënumaa gagné gars yi naan ko non mais yow fii mosoo fi boxe et cetera mais wane na ko donc moom franchement moom c'est extraordinaire vraiment waaw léegi nag dañ xool ba xam moom nu muy demee instant moom nekkatul xale am na 37 ans waaye nag vraiment moom bett na ma quoi vraiment bett na ma waaw
ah mi ngoog li ñu war a mujjee mooy kii bi basket bi coupe d'Europe bi dem moo nekkoon final bi entre Germany Allemagne ak Turquie avant boobu jëloon nañ troisième place entre Grèce ak Finlande moom def na lu extraordinaire moom Finlande kenn xaraatu ko woon sax ci équipe yu mag yi mu jëm fexe ba jël 4e ay Serbie ak ay France ak ñoom ñëpp toog nañ Finlande ñoom Lauri Markkanen kese lañu am comme joueur NBA am na ñeneen boy yu ay comme am na benn boy boom 18 ans bu garaaw kooku su demee NBA déwén laa kooku lépp la nar a jeex boy bi 18 ans la am waaye mais boy bi dafa njool ca kaw ba noppi gaaw am technique mën a sànni 3 points lépp la mën Mika Mourinen la tudd kooku moom su demee NBA déwén moom lépp la nar a jeex mais ñoom moom ñoo jël 4e Yanis première médaille équipe nationale bi dem moom jooy na ba sonn mi ngi naan bii mooy moment bi nga xam ne moment bi gën a important ci sama carrière ti koo xam ne gagné na lépp NBA gagné na NBA Cup gagné na NBA title MVP ñaari MVP defensive player yooyu yëpp jël na ko te mu jël 3e place première médaille ak Grèce depuis 2001 je pense loolu extraordinaire la mais su dee final bi moom Turquie moo joué final bi yëpp dernière minute la ko gars yi pattal Schroeder mooy bandi Schroeder la dernière minute saa yeew dugal layup gauche ñëw laal leen game winner match ba jeex mais MVP deuxième fois MVP jël na MVP coupe du monde jël MVP coupe d'Europe gars yi ñu ngi naan Schroeder dina dugg Hall of Fame parce que Hall of Fame du NBA kese basket bi yëpp la te moom gagné na ñaari trophée ak Allemagne te Allemagne xamewuñu ko basket en fait saa waay gagné ñaari trophée ak Allemagne te am na carrière bu gudd NBA nee nañ dina dugg man moom je pense que dina dugg quoi parce que mérité na ko parce que li muy def équipe nationale c'est extraordinaire. tough man. non saa dafay nekk gars yi di ko paasante quoi naan soxlawuñu ko. Gambino di ko droite waaye saa yi su solee Allemagne beneen joueur lay doon quel joueur wow. quel joueur yow kii 13 yow noo gisee match bi final bi. match bi noo wax naa nga envoyé ma link bi ngay joxal mujj ma ko seetaan. dangay caaxaan rek. loolu match bu neex. non man démul kër booy laa nekkoon waaye booy yoo xam ne suivre ñu sax basket booy nii lañ def ci match bi ndax match bi last minute la dem. non mais basket moo daa ko football. non football maanaam passion moo tax moom fi tee rek waaye basket moo ko ëpp spectacle quoi dañ ko seetaan di enjoy. mais quel match basket moom dégg naa sax final bi moo daakoon final NBA bi. non démb kay ma ne la booy yoo xam ne yow duñ sax seetaan basket booy ñoo ma doon gënoon nekk ci match bi démb. Schroeder game winner. non Schroeder day jël ay engagement am quoi loolu ma gën a neex ci moom bu demee Allemagne moom beneen nit lay doon. Turquie moom dañoo nelaw waaye ñoo moomoon match bi quoi Şengün ak Osman xaw naa rey Allemagne Şengün moom. mais seen noir bi moom ban origine la. tur bi la Nigérien la mais bi mu nekkee xale la dem Turquie. bi mu am ay 13 gis naa ko après. Nigérien la bona Philadelphie la nekk 76ers. moo na remplacer Embiid. saa yi est-ce que mën naa remplacer Embiid dooy foo de kii la moom joueur la moom waaye mooy loolu booy la ba tey de ay 20 naata la bon Nigérien yi sax moom ñoom dañuy wàññi donc mooy loolu joueur la moom waaye mooy loolu booy la ba tey de ay 20 naata la bon Nigérien yi sax moom ñoom dañuy wàññi donc mooy loolu. vraiment neexoon na trop gis nañ ay surprise yu bari surtout ay surprise yu bari lañ gis équipe yu mag yu bari dañoo teel a toog Serbie lañ joxoon favori Serbie 8e de finale la toog Finlande moo ko éliminé ay dégg France tamit noonu la def teel a toog xam nga Grèce kenn foogu ko woon ci équipe yu gën a aay parce que seen joueurs yu bari ñëwunu à part Yanis ñoom tamit dem nañ ba jël 3e place et cetera non tournoi bu neex vraiment gis nañ Schroeder moo jël MVP su dee top 5 joueurs yi kii lañ jël Schroeder ak Doncic ak Yanis ak Jokic ak Franz Wagner mi nekk kii moom tamit tournoi bu extraordinaire la def non Allemagne moom temps yi moom ñoo tey basket bi moom Allemagne Jeux olympiques yi daal lañ xaw a nelaw waaye coupe du monde bi passé coupe d'Europe bi moom dañ koo rajaxe fat te Allemagne match yëpp la gagné amul sax benn défaite match yëpp la gagné saa yi moom ñoo tey basket bi moom mais saa yi moom beneen affaire mais vraiment tournoi bu neex final bu extraordinaire maanaam Turquie day ñëw rawee 2 points 3 points Allemagne ñëw rawaat nii lañ ko doon passante ba dernière minute nii lañ ko doon passante après Schroeder yeew jeexal match bi mais match bu neex a neex vraiment
mooy loolu Senghor moom man moom gëmoon naa ne moom moo mérité MVP parce que moom presque match yëpp moo jël homme de match ba dernier match mais comme que Allemagne moo gagné foofu ñu jox ko joueur Allemagne mais moom tamit tournoi bu extraordinaire la def ndax Turquie moom tamit kenn foogu ko woon fii Turquie gars yi France lañ doon wax France Serbie ak kii ak France Serbie Allemagne lañ doon wax Allemagne moo ko mujjee jël mooy loolu Pologne tamit surprendre nañu bari te Pologne amuñu joueur NBA Pologne surprendre ñu bari benn c'est ñaari kii Jordan Lloyd bon américain la sax mais Pologne lay jouer ak ñoom tamit équipe bu baax la ak Georgia tamit Georgia italien yi moom ay sénégalais lañ dajale foofu si équipe bi ñoom foog ne ñoo si nekk waaye ñoom tamit 8e de finale lañ toog gars yi mais gars yi seen gars bi Saliou Niang tournoi bu garaaw la def moom ñaari homme de match la jël sur 5 matchs ñaari homme de match la jël te booy bi daawuloon départ sax après coach bi da ko commencé di teg mu gis ne booy mi ngi dox mu continuer di jouer quoi ak seen beneen booy ñoom ñaar ñëpp ay Sénégal lañ juddoo ñoom ñaar ñëpp Mohamed Diouf ak Saliou Niang Sénégal lañ juddoo ñoom ñaar ñëpp waaye Italie lañ màggee fa lañ jàngee basket donc pour man c'est normal ñu choisir Italie après nag mooy loolu basket moom bokkul ak football mën ngaa jouer ak benn équipe nationale beneen fois nga changé donc nañ espérer rek ñu benn jour ñu ñëw incha allah am nañ beneen booy tamit bu tudd Dame Sarr bu dem États-Unis ren kooku tamit 19 ans la am booy bu extraordinaire la moom tamit génn Italie ba pare waaye on sait jamais donc on verra waaye daal moom coupe d'Europe bi moom neexoon na moom coupe d'Europe bi moom moo dàq NBA bi moom waaw mi ngi noonu daal bon mën nañ ko yemale fii su fekkee yéen amoo leen loolu ci yokk incha allah dinañ ñëw jeudi wax si Ligue des Champions bi su Sana ñëwee su Real dooree Marseille ñu ñëw kaaj ko man foofu rek laa yàkkamti man Real Marseille. mu Dortmund dooree Juve tamit ñu ñëw kaaj la. bu muy dooree doo ma dimbali. bàyyi ma waay. Barça kan la am sax. Barça xaw ma sax instant Barça yow kan la am sax. xool moo sax man maa ngi si match Real bi rek. ak match Tottenham bi. Barça kii la am Newcastle la am. waaw Newcastle Barça day gagné. waaw mi ngi noonu daal jeudi daal dinañ ñëw wax ci Ligue des Champions incha allah kon xam naa ñu jox leen rendez-vous next time rek NBA bi tamit léegi mu commencé moins de 1 mois si des incha allah su commencé tamit nañ ci wax comme niñ ko doon defee daaw rek incha allah lamb ji tamit saison bi tamit commencé na daanaka octobre am na ay combat yu mag yi tamit ñi ngi ñëw waaw mais ana vidéo kii bi vidéo franc bi ana vidéo bi gars yi ñoo ngi wax noonu rek mooy loolu mais kii nii signature Eumeu Sène fii lay signature fan noonu Eumeu Sène ak Ada Fass Angleterre le 19 dem la de boobu am na nu muy demee sax ñu bokk si ñu koy couvrir de maa ngi koy lijjeen ñu ngi may proposer ñu ngi ci quoi fii la London sama copain bu ma doon wax moo ko organisé 19 bi le 19 décembre damay dem inchallah ñoom ñaar dina ma fi fekk damay dem ñoom ñaar ñooy changer contrat fi après day amaale lëmbal benn sabar foofu noonu CJ big ba fàtte buuba Eumeu Sène Ndeye Ndiaye Bandeya moo koy fecc Ndeye Ndiaye Bandeya moo koy toj non mais signature bi moom su incha allah su ma fi fekkee moom dinaa loolu Bass Thioung day ñëwaale si signature bi non boobu dañuy bokk si ñu koy couvrir xanaa déggoo damaa bëgg sa présentation bi suñu élément accréditation rek non zéro loolu force la loolu couvrir la saa wax couvrir ñu koy couvrir laa wax dama bëgg ñu gérer ko nii bokk ñu kay loolu waxatuñ ko parce que loolu moom gérer nañ wax nañ ko ba pare man kay boobu ba léegi maay seral démb rek bañ may woo maag CJ ñoo toogoon kii bi samedi bi non defal loolu te gis nañ suñu page quoi soo mooy loolu après nañ koy gérer loolu du jàpp yow boo ñëwee rek loo ñëw big ñëw Baba Seck ñëw 4 kii 4 éléments yu baax 4 éléments yu baax gi doon neex na mi ngi noonu nag mais daana kon ba jeudi inshallah jeudi rek inshallah jaajëf gaay neexoon na kontaan nañu jaajëf loolu